وسياديا سارم واسرانيا للهواني هذا الذكر ثم آل وصحاب سارم واسرانيا فمن كان يدخل المدينة زاهرا سواه فإني جئت أحمد ظاهرا هو الهب إبراهيم ظاهرا فمن كان يدخل المدينة زاهرا سواه فإني جئت أحمد ظاهرا ولد إبراهيم ظاهرا له مسجد الأعلى فتى مسده وأقطعه روض الجنان مجورا ولد إبراهيم ظاهرا أين له مسجد الأعلى فتى مسده وأقطعه روض الجنان مجورا يذكرني دهر المدى ونبينا يروح ويعدو ويولي وهي ساكرا ولد إبراهيم ظاهرا يبت يناجي ربه ونهاره يحاصرنا يهدي إلى الحق ناصرا ولد إبراهيم ظاهرا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح خلق والقاتم سراد والهادي صراط المستقيم آله حق قدر العظيم. الله وسيدنا محمد المحمدية والأحمدية رمزة كل وسره في إذنين وذاك سر الأزل ورد الله تام عن وارث إذنين الخاتم الختمين الكامل الذي قد جمع بين المقامين الذي صلت عليه الذات بطنا وظاهرا فظاهره سيح إبراهيم نياس القوله فباطنه رب العالمين برم بندee fi ñu wax jërëjëfe Baay Ñas jërëjëfe Baay Ñas jërëjëfe Baay Ñas jërëjëfe Cheikh Abdoulaye Wilane
jërëjëfe Cheikh Abdou Barham jërëjëfate Cheikh Abdou Barham Cheikh Awal Baye le trésor de la Fayda yàlla na fi yàgg lool te wér Cheikh Awal Baye yàlla na fi yàgg lool te wér waaye sang Maali Saani itam yàlla nga fi yàgg lool te wér ndax dañuy wax ne lëb bu lekkee olom boobu yàlla ak cooy bu ñu demee ba ñu xam dara ci Cheikh Abdou Barham yàlla ak yow su ko defee dañuy commencé jotaay bi dañuy nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ronu jotaay bi mooy muxadam yi nga xam ne ñoom ñoo teew ci suñu gannaaw ñu ngi leen di ziyaare di leen tatagal di leen nuyu bu baax a baax di nuyu itam imaam raatimu dëkk bi nga xam ne xamul sikk ne moom mooy yonent yàlla Muhammad fii ci dëkk bi bu ñu paree ñu nuyu itam chef de village bi nga xam ne bu dul woon moom lii pour mu am dina jafe lool kon moom moo ñu jox autorisation boobu noonu su ko defee dañuy def comme ni ko pays bi tàmbee di ko defee rek ñu commencé jotaay bi par tijjite alxuraan ñu woo Zeyda Awa Diop mu tijju ñu jotaay bi par alxuraan su defee ñu continuer Zeyda Awa bismillah Zeyda Awa Diop nga tijju ñu alxuraan andi ko sey leen ngeen teel أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من شفع نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصادقين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون
إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعده قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم الفاتحة ما شاء الله jërëjëf Zeyda alxuraan bi neex na kontaan nañ trop su ko defee dañuy continuer jotaay bi dañuy jox président Ruuxul Adab muy Seydi Baba Ñaan moom tamit mu sànni ci ay kàddu su paree ñu continuer jotaay bi ñu dugg ci discours yi Seydi Baba bismillah alhamdulillahi kaamil saatan wasifatan wasman wa fixlan man bi kamali kamalo fi zairati jalla wasalaatu wasalaamun ala qutbul falaki aljamali wa haynil hadrati jalali wa rudiyati atam maala wa sirrihi fi kulli haali min al ahwali wa radiyallahu an wa sirri ximma bila nisaahi mazarul faydatu abul ishaq mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu jërëjëfe Baay Ñas jërëjëfe Baay Ñas jërëjëfe Baay Ñas ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ziyaare sang bu tedd bi sang Male Saani di ziyaare sang Baay Abbas Diop di dalal suñu gan yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaban bikum sëriñ bi maa ngi profité ci occasion bi pour remercier et féliciter mes encouragements aux membres du Daïra Ruuxul Adab pour la réussite de ce programme mais particulièrement à Seydi Babacar Touré bi nga xam ne jàmbaar la moom mooy le représentant du Daïra fii ci Ndorong Wolof benn objectif rek lañ am te kilifa yi ñoo ngi ñaan yàlla ngeen ñaanal leen ci yàlla bu baax mooy suivre les pas de notre vénéré le temple du savoir
Mawlaya Cheikh Abdou Barhama bi nga xam ne mooy le fondateur de la lutte contre l'ignorance et la pauvreté benn engagement boobu rek la ñu am parce que gisuñu engagement bu ko gën a noble parce que durant toute sa vie xeex ndóol xeex ñàkk xam-xam moo waraloon daara yu bëri yu mu doon tabax di dimbali gaay yi di génne gaay yi ci réer di leen xamal yàlla di leen jàppale zaahiran wa baatinan ku nekk mën ngaa jël objectif bu la neex ñun waa SMS famille Ruhul Adab tàmm nañ ci loolu te sëriñ bi ñoo ngi ñaan nga ñaanal ñu yàlla ci mission boobu bi nga xam ne notre vénéré ci la nekkoon. donc duñu monopoliser kàddu gi lu yàgg moo ngi guddi sur ce dinañ delloo microphone bi ak suñu xarit Alaaji Abdallah Alaaji Bëccee comme ça mu kon ne programme bi bismillah. macha allah jërëjëf Seydina Baba kàddu yi gàtt na facha na jotale na moom moo nekk président Ruhul Adab nga xam ne c'est un homme infatigable moom du bàyyi benn yoon mu ngi jógee fii ba Mbour moom mooy jàppale Baye Thierno foofu noonu ci xadara bi comme ni mu ko waxee itam Seydi Babacar Touré ak ñoom Cheikh Nget ñi nga xam ne ñoo nekk fii itam ñu jàmbaare lañ ñu ngi gis seen góorgóorlu fu sëriñ bi woote dañuy def teew ñu jàmbaare lañ ñu bëgg yàlla lañ yaa ngi dégg ci biir waxam mu lay leeralal ne leen ñoom maanaam SMS family ñi nga xam ne ñoom ñoo jog ci sangu Malick Sani li leen tax a jóg mooy li nga xam ne ku tedd ki ci la newoon muy Cheikh Abdoulaye Wilane muy génnee fi pauvreté ak ñàkk xam nee nañ ci yoon woowu la leen Baye Malick Sani di yar ci yoon woowu la leen teg loolu ñu ngi leen di wax comme ni mu ko waxee ngeen ñaanal ñu ci yàlla bu baax a baax a baax ñu nekk ci ñu avancé si ba ñu am ci réussite totale su ko defee dañuy continuer ñu woo Fatou Fall mu def discours français bi su paree Cheikh Abdoulaye mu préparé moom discours arabam su paree ñu door a jox Zakiri ñu dugg ci lamia bi sëriñ bi dugg ci gàmbu gi Fatou Fall bismillah. Mesdames et messieurs, honorables invités, bonsoir. Au nom du comité d'organisation et m'associant à l'autre, Ruhul Adab souhaite la plus cordiale des bienvenues à tous ceux qui sont présents ici, à cette conférence. C'est dans les difficultés que l'on reconnaît les véridiques, parce que les difficultés font fuir les hypocrites, alors que les véridiques rendent grâce à Dieu. Dans ces moments difficiles, car ils savent que toute épreuve est suivie d'une bénédiction et qu'après la pluie vient toujours le beau temps. D'après un extrait du livre Les vies et œuvres de Cheikh Abdoulaye Wilane, dit Cheikh Abdou Barham, fondateur de la Fédération pour la lutte contre l'ignorance et la pauvreté. Dans ces moments difficiles, il y avait toujours une voix qui lui disait et à ses compagnons, ne vous découragez pas, persévérez. Pensez-vous obtenir le paradis et les bienfaits de Dieu, le Tout-Puissant, dans la facilité? Pensez-vous atteindre les plus hautes stations divines et obtenir les secrets des grandes soufis sans pour autant passer par les difficultés pour lesquelles ils sont passés? Il n'y a personne de plus légitime pour cela que cette assemblée ici présente. En l'occurrence, M. Masgueye, dit Barigueye, chef de village de Norong Wolof, et M. Cheikh Gueye, imam du village de Norong Wolof, la Hadara Ibrahimia, le Daïra Ruhul Adab, SMS, les Zikr, Zakir Cheikh Abdou Barham, Cheikh Baye Thiam. La population norongnoise à qui nous souhaitons un accueil chaleureux. Dans la vie, il est important de faire une pause et de regarder en arrière pour constater ce que l'on a fait jusqu'à présent. Faire cela peut mettre les choses en perspective et vous serez surpris de voir à quel point cela peut aider. Le début de cette présente session consistera simplement à regarder en arrière et je ne pense pas qu'il y ait une meilleure façon d'accueillir cette assemblée. Nous souhaitons la bienvenue à nos invités d'honneur, M. Cheikh Ibrandao, M. Cheikh Ahmed Tal, M. Cheikh Moussa Keita, M. Cheikh Djangha, Zeyda Sarata Sagna, Zeyda Yarosba. Car, comme le mot l'indique,
L'invité est bel et bien honorable. C'est, j'en suis sûr, quelqu'un dont on apprécie certainement la valeur, mais qui aura le même plaisir à nous parler. Un accueil chaleureux n'est jamais complet sans des mots chaleureux. C'est avec grand plaisir que nous vous accueillons tous dans ce lieu. Nos efforts ont été de faire en sorte que vous vous sentiez comme chez vous, car c'est bien le cas. Et vous n'hésiterez surtout pas à nous faire connaître vos souhaits, vos doléances ou votre satisfaction. Je manquerais à mes devoirs si je n'exprimais pas au nom du comité d'organisation notre appréciation à Oustaz Abbas Diop et notre guide Baïma Lessani pour leur coopération et leur travail sans relâche. Nous apprécions grandement la coopération et l'appui qu'ils apportent. Je tiens en particulier à attirer votre attention sur leur dévouement pour l'association. Qu'est-ce qui rend toute cérémonie réussie? Est-ce le lieu ou est-ce le buffet et les boissons? Ou est-ce le débat proposé? Je pense que c'est l'aboutissement de tous ces facteurs, mais ce qui ajoute une dimension supplémentaire à cela, c'est la façon dont la cérémonie est menée. Commençons tous par nous souhaiter la bienvenue à tous et entamons les travaux. C'est sur ces mots que je voudrais clore mon propos en déclarant officiellement ouvert le Gamou. Merci de votre aimable attention. Machallah, machallah, machallah Zeyra. Discours bi jàngale na neex na lool sax kontaan nañ trop mu ñuy xamal ci discours bi liggéey bi nga xam ne moom la Baye Thierno nekkee ci biir xadara bi liggéey bi nga xam ne itam moom la sëriñ bi nekkee ci xadara bi mu ngi wax ci biir discours bi ne Baye Thierno moom yarekat bu mag la mu ngi wax ci discours bi itam ni Baye Malick Sani moom moo def loolu ci Baye Thierno mu ngi ci remercier tamit ñi nga xam ne ñoom la ñu parrainé woon jotaay bi mu ngi ci tudd am na ñi nga xam ne ñëwuñu waaye ñu ngi leen di ziare fa ñu ne di nangu seen ngànt tudd na ci ku ci mel ni Cheikh Dianka moom mi nga xam ne moom mooy borom leey moom mu ngi teew ci jotaay bi am na tamit ay marraines yi nga xam ne tudd na leen waaye gisuñu leen ak nu mën a demee ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax su ko defee dañuy continuer ñu woo Cheikh Abdoulaye moom itam mu ñëw mu def discours arabe bi après ñu door a dugg ci laamiya bi Cheikh Abdoulaye bismillah. Bismillah. الحمد لله الذي لم يصل عليا ولم يصل في حلوئه صنيا إسعادته وجدته وفيا النصرت بحين رحمة صائر كافر وليا الجنة لمن أحتاء ولو حب حباسيا والنار لمن حشاء ولو صرف قريشيا أحمده سبحانه وتعالى عمدا زكيا ثم صلاة وسلام على طلحة حق بلاق خمر الهدايات كنز السمان مفتاح السر والحق يقوس الخلائق في بطن الحضنان وإمامه داخل الجنان محمد المختار صلى الله عليه وسلم أما بعد أيها الإخوة الحضور في هذه جلسة نشكركم جيدا في شعبات دور صادق لأن شعبات تقف المنافقين بينما صادقون يشكرون الله في هذا أوقات حسبة لأنهم يحملون أن كل تجربة تليا نعم وأنه بعد المطر يأتي دائما تحت جد وبعصب مقتطفات من كتاب الحياة والأحماء شيخ عبد الله ويلان المحروف باسمه شيخ عبد برهم مؤسس اتحاد مكافحة الجهل والفقر في هذه أوقات الصعوبة كان هناك دائما صوت يقول له أصحاب لا تثبت صبر هل تحتقد
أنه يمكنك بسهولة الحصول على لجنة وبارك الله خضيرا. هل تعتقد أنه يمكنك الوصول إلى أحلى المحيط الإحياء والحصول على أسرار الكبار دون المرور بالصعوبات التي المرور بها؟ وليس هناك من أصلا في ذلك من هذا تجمع موجود هنا في هذا الحالة. سيدي ماسجي المعروف باسمه باريجي رئيس الخرية دوران أولوف، وسيدي شيخ جي إمام الخرية دوران أولوف، SMS حضرات إبراهيم وطاهرة وحول أدب ساكر شيخ عبد برهام وساكر بايتام شيخ دوران أولوف. ترحيبا هرا في حية من المحبة أن تتوقف مؤقتا وتنظر إلى وراء لا ترى ما خمت به حتى الآن. يمكن أن يؤدي القيام بذلك إلى ودها الأمور في نصبها صحيحة، وستندعس من مقدار المساعدة التي يمكن أن تساعدك ستنصر بداية هذه الجلسة. يستح إلى وراء، وأعتقد أن هما طريق أفضل للترحيب بهذا التجمع. نرحب بضيوفنا الكرام شيخ إبراهيم وشيخ أحمد طال وشيخ موسى كيتا وشيخ جاخو. سيدة سارة سينان وسيدة يا روسبا، لأنه كما تحيل الكلمة فإن الضيف مصروفا حقا. أنا متأكد من أنه شخص تقديره القيامة بتحكيد، ولكن سيكون له نفسا المتعة من تحديث إلينا. لا يكتمل لترحيب الحراء بدون الكلمة دافعة إنه لمن دوائية. شرورنا أن نرحب بكم جميعا في هذا المكان. لقد كان جهودنا تجعلك تشعر وكأنك في وطنك، لأنه كذلك ولن ترد في إحبارنا برقابتك أو شكاك أو رضاك. سأسأل في واجبات إذا لم أهرب نيابة عن اللجنة المنظمة عن تقديرنا أستاذنا شيخ تورنا عباس جوب والمرشد باي مالساني هلا تحونهما وحملهما نحن تحضير تحضيرا عاليا. التعاون وطعام الذي يحدمون لا يسعون إلى أنها أنفس أوضها أن ألف اتباعكم بشكل قوس إلى أن إلى تفانيهم بخدمات جمعية ما الذي يجعل أي حفلة نجاح. هل هذا مكان أو هو وفية ومصروفات أم أنه مناقصة مخترعة؟ أعتقد أنه لكل هذه العوامل، لكن ما يضيف بعض إضافية لذلك هو الطريقة التي يطرح بها الحفلة. لنبدأ جميعا بالترحيب بجميع والشاب إلى عمل. بهذه الكلمة أوضح أنها ملاسات بإعلام رسمية جامع. شكرا على حسن اجتماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله Seydi Abdoulaye. lii nga xam ne Zeyda Fatou Fall moom la wax ci français moom la ñëwoon tamit di ko indiwaat ci arab noonu. loolu jàngalewul lu dul waxu Cheikh Abdou Barham bi man sahabani yatahaddam wala yataaxar walillahi alhamdi wala faxar.
Baye Wilane nee na mes compagnons iront toujours en avant. Je l'ai pas dit pour me vanter mais pour rendre grâce à Allah. nee na ñi ko topp ñëpp raw nañ waxu ko pour puukare waaye daf ko wax ngir sante ko yàlla loolu moo tax mu doon def ay daara fu ne ñu ngi kontaan bu baax a baax su ko defee dañuy continuer ñu am benn cadeau bi nga xam ne dañ ko bëgg a sargale Babacar Touré waa Ruhul Adab ñoom ñoo ko bëgg a sargale benn cadeau Babacar Touré bu nekkee ci tànt bi mu ñëw Babacar Touré bismillah Babacar zikaral leen ko macha allah lii rafet na trop Seydi Babacar macha allah Baye Thierno mu ngi ñuy wax ni depuis bi nga demee ci moom ba léegi mosuloo gestu benn yoon yéen ñi nga xam ne itam yéen a ngi topp si ginnaaw Baye Thierno bu kenn gestu na ngeen ko jàpp mat na njiit lépp li ngeen soxla ci Baye Niass mu ngi ci Baye Thierno bu leen xooli sang Maale Saani loolu moom ak Baye Maale la xool leen Baye Thierno waa Ndorone yéen tamit maa ngi leen di defal benn appel di leen wax ne képp ki nga xam ne bëgg na jëriñu fii ci àdduna ak ci alaaxira ne ñëw mu jàpp ci Baye Thierno waxuma ko nag ngir campagnal ko man tuuti naa si campagnal Baye Thierno waaye nag yàlla lépp lu mu dëxëñ ci jaam bi rek boo bëggee noppalku da nga koy nangu ñu ngi leen di ñu ngi leen di wax ne na ngeen ñëw ngeen jigee Baye Thierno su ngeen bëggee jëriñu su ko defee dañuy jox Zakiri ñu dugg ci laamiya bi su paree sëñ bi mu dugg ci gàmmu gi mu gàmmul ñu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Zakiri ayca وعليكم من كل قلق سلام بخلق الله تعالى ليالي وعليكم من كل قلق سلام بخلق الله تعالى هللوني بفتما تسمسم بعرب هادي بدون قتال وعليكم من كل قلب سلام بخلق الله تعالى هللوني بفتما تسمسم بعرب هادي بدون قتال وعليكم من كل قلب سلام بخلق الله تعالى يوم كرت هيل بها سافنات عاليات كل الهراب العالية وعليكم من كل قلب سلام بخلق الله تعالى
آنية كل العراب العالية وعليكم من كل خير سلام لبقى الإله وداد أوجها بها وبيوتنا فوجوه صدوة الخلعالية وعليكم من كل خير سلام لبقى الإله وداد أوجها بها وبيوتنا فوجوه صدوة الخلعالية من كل خير سلام لبقى الإله يوم لنا السعر العظيم أبو سوى يا نبي المصطفى مليل الجبال وعليكم من كل خير سلام لبقى الإله يوم لنا السعر العظيم أبو سوى يا نبي المصطفى مليل الجبال وعليكم من كل خير سلام لبقى الإله يوم وفى الأمين وهيل تعتا لوراياته سفينة العالية وعليكم من كل خير سلام لبقى الإله يوم وفى الأمين ولا خلم ترنا جسم الانتظار تعالى وعليكم من كل خير سلام لبقى الإله يوم وفى الأمين والبيت ملان نون بأوسان بادران وعليكم من كل خير سلام لبقى الإله يوم وافى الأمين والبيت ملأنا من بأوثان بادران وعليكم من كل خير سلام لبقى الإله يوم يمسي على الهجون أميننا لعف فيري لو قال بي أصل صالحا وعليكم من كل خير سلام لبقى الإله إنما اليد ذلك يوم همري يوم نصري للمصطفى والعالية وعليكم من كل خير سلام لبقى الإله يوم وفى الأمين قيل ومن را قيل خيل الرجال قار مراريا وعليكم من كل خير سلام لبقى الإله يوم وفى الأمين قيل ومن را قيل خيل الرجال قار مراريا وعليكم من كل خير سلام لبقى الإله نصدوا قرب وقالوا أهنا مصرف للآباء والأهالي وعليكم من كل قلب سلام لبقى الإله نصدوا قربا وقالوا أهنا معصر للآباء والأهالي وعليكم من كل قلب سلام لبقى الإله فهف عنهم بساح جميلنا قال ما قال يوسف ذو الجلال وعليكم من كل قلب سلام لبقى الإله هيلا الله
alhamdulilah jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfati Baye Niass jërëjëfee Cheikh Abdou Barama jërëjëfee Cheikh Abdou Barama jërëjëfati Cheikh Abdou Barama Baye ngi tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baye na aliluni sungali leen ma bi fatxi makkata ci xare bi nga xam ne moom lañ tuddee fatxu makkata ci la yonent bi ubbi makka shamsan bi xurubil hadi bi duni qitaali mooy jant ci mboolem xare yi nga xam ne yonent yàlla muhammad xare na ko xare la boo xam ne yonent bi xare na ko gañe ko te paaka jógut jaasi jugut fett jugut xeej jugut te yonent bi gañe na leen gañe bu sedd guy bi yàlla yónnee yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wàcc màkka woote waa màkka bañ ñu niw ci ñoom ñoo nangu yàlla jox ko ndigal mu génn màkka bi mu génne màkka dem madinatul munawwara ca déwén sa la xare Badar xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen gañe ca ginnaaw déwén sa la xare Uhud am xare Uhud tàngoon na ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam lool sax ba ci lañ demee woon benn bëñam ci lañ reye woon baayam ba Hamza ibnu Abdul Muttalib nga xam ne moom la yonent bi tuddee woon asadul islam gayndeg lislaam gi xare Uhud lañ ko reye woon xare bi métti woon na kon ci yonent yàlla muhammad waaye métti terewut yonent bi moo gañ a xare bi waaye yonent yéefar itam découragé wuñ fuñ toll ñu ngi indi ay pexe di ko cokkaas di ko tappaas di ko indil ay fitna ba nañ ko indilee xare bi nga xam ne moom la ñuy wax xare ahzab saay-saay boo xam ne moom la ñuy wax Abu Sufyaan ca jamono yooya Abu Sufyaan moo dajale fukki junniy soldaar ak ñaar la dajale dem ngir attaquer yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam soldaar yoo xam ne manqué wuñ dara seeni arme mat na am nañ ngànnaay yu doy am nañ waruwaay yu doy am nañ lekk gu doy am nañ naan gu doy ñu dem attaquer ji yonent bi amul dooley dékku leen yonent bi mu yëgee ne Abu Sufyaan préparé na xare bu toll noonu ngir dal ci kawam te moom amu ci benn pexe mu woo Salmaanul Faris Salmaan kenn la woon ci saxaaba yonent bi Perse la dëkkoon Salmaan mag la woon fekkee na ay xare yu bëree bëri ba pare dugg na ci lislaam am expérience yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy woo na ko Salmaan yow mi nga xam ne yàgg ngaa fekkee ay xare bu toll nii bu leen dikkalaan te amu leen ci benn pexe mënu leen koy dékku man pexe ngeen daan def ba génn ci Salmaan ne ko dañuy gas pax mi wër ñu su ko defee pax mi dafay rëy nga xam ne gars yi duñ mën a jéggi pax mi ñëw ci ñun ay benn ñooy jéem a jéggi pax mi ñëw ci ñun te ku ko jéem a def bala ngay xeg si ñu ray la bu ko defee ñu noonu la ñuy def ba mucc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma daal di joxe ndigal ne aywa gars yi kon gas gars yi tàmbalee gas ñuy gas nag di gas ba daj benn xeer wu rëy ba kenn xamul nañ toll ñu jéem a génnee xeer bi ci pax mi di ko jéem a génnee ba sonn mënuñ ci dara ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di dikk nag bi mu dikkee jël ngaska gi dóor ko ci xeer wi ba mu dóoree xeer wi daal di génnee benn étincelle mooy takk-takk boo mooy boo jëlee weñ dóor ko ci xeer takk-takk boobu muy génnee moom mooy étincelle yonent bi dóor xeer bi mu génnee benn étincelle boobu
dafa takk ba leeral leer gi daj Madinatul Munawwara yonent bi xàccaat dóoraat bi mu dóoraatee mu génnaat beneen étincelle goo yoon nag moo gën a leer moom leer gi dafa wër ba daj Xijaaz ba mu dóoraalee ñetteelu yoon ba nag ci la xeer wa soog a génn bi xeer wa génnee yonent bi ne leen ndax xam ngeen xeer wi li mu bëgg a wax xeer wi dama dóor mu tàkk benn tàkk mu dóoraat mu tàkk beneen mu dóor mu soog a génn xam ngeen tàkk bu njëkk bi li mu bëgg a jàngalee ak bu ñaareel bi li mu bëgg a jàngalee ak bu ñetteel bi li mu bëgg a wax saaba yi na ko déedéet yaa Rasulallah yow kay loolu kay yow mi sa borom yoon yow yaa ko xam yonent bi ne leen tàkk-tàkk bu njëkk bi dafa bëgg a wax ne sama diina ji di lislaam dana daj Madinatul Munawwara kap mboolem waa Madina dana dugg ci diina ji tàkku-tàkku ñaareel bi dafa bëgg a wax ne sama diina ji dana daj Xijaaz kap mboolem waa Xijaaz dana dugg ci diina ji takku waaye bi mu dooraatee na mu génn loolu mooy diina ji dana daj àdduna bi kap kenn du mucc foo jaar diina ji daj àdduna bi ma ne loolu nag jàngat la nag gars yi nañ taxaw seyru ci xeer boobu xeer wi mu ngi wax ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi benn xeer nga dóor ko mu génnee étincelle nga ne étincelle bi li la bëgg a wax xeer kay boo ko dóoree jël weñ dóor ko ci xeer normalement mu génnee étincelle loolu c'est normal waaye nga dóor xeer mu génnee tàkk-tàkk nga ne tàkk-tàkk bi lii lay wax mu dóor nga dóoraat mu génnee xaat nga ne tàkk-tàkk bi lii lay wax aarif yi jàng leen ci tajalliyaatu yàlla yi ngeen di jàkkaar lool yàlla wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun ay yàlla yi ñu ngi lay romb ci diggante asamaan ak suuf subaak ngoon guddeeg bëccëg waaye yow yaa leen du mooyu yàllaa ngi wax ak yow ci xeer yi yàllaa ngi wax ak yow ci picc yi naaw léeg-léeg nga dégg picc muy naaw naan xaaw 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 fekk yow lay waxal léeg-léeg nga dégg mbaam muy sab fekk yow lay waxal léeg-léeg nga dégg waaw léeg-léeg nga dégg ginaar gu yooxu fekk yow lay waxal léeg-léeg nga dégg nit kuy wax ak beneen nit ci mbedd mi sa yoon nekkul ci wax ji fekk wallaay yàllaa ngi wax ak yow ci làmmiñu nit ki waaw léeg-léeg yàllaa ngi yónni yónnanteem yi ci nit ñi ba léegi yàllaa ngi yónni yónnanteem yi ci nit ñi yàllaa ngi wax ak nit ñi ci lu ne yàllaa ngi wax ak nit ñi ci lu ne Cheikh Abdou Barama sama sëriñ nee na yàlla nag su waxee ak yow benn yoon déggu la ko nga dégg ko tànqam lu ko mu waxaat beneen yoon nga dégg ko tànqam lu ko bu ñetteelee mu waxaat nga dégg ko tànqam lu ko yàlla dootul wax ak yow waaw ma ne déglul bu baax yàlla xarañ na xarañ goo xam ne su ko ne bépp kàddu ma ne yàlla déglul ma yow moom mu di wax déglul yàlla xarañ na xarañ goo xam ne yàlla ak xarañ yàlla xarañ yàlla xarañ yàlla buur bu xarañ la waaye buur mu maanu la ma ne yàlla xarañ na xarañ goo xam ne bépp kàddu gu jib yàlla su ko neexoon doo ko dégg ak lu sa nopp yi neex-neex lu la kàddu gi jege-jege yàlla nag xarañ na xarañ goo xam ne su ko neexoon doo ko dégg yàlla maanu na maanu goo xam ne bu sa yoon nekkutoon ci kàddu gi du la ko déggloo kàddu gu jib sa nopp yi dégg ko wallaay sa yoon a ngi ci moo tax yàlla déggloo la ko waaye bu ko neexut bu sa yoon nekkutoon ci kàddu gi wallaay doo ko dégg léeg-léeg nga wéet ak xale bu jigéen ci biir néeg bi xale bu jigéen bi du sa jabar nga wéet ak moom ngeen waxtaan dara desul lu dul nga futteeku xegg ci kawam foofu ngay futteekoo rek xale yi doon fubal ci mbedd mi seen bal bi doon fubalee ne tëf toj tëf waaw tëf gi nag daal di dugg sa nopp bi waaye bi tëf gi déggee sa nopp bi sa ruuxu gi moo ko dégg sa ruuxu gi ne la dégg nga tëf googu bal bi wax yow lay waxal bul yegg ci kaw xale bi bàyyi ko sa bakkan bi ne la ma ne yow ay xale yi football seen bal bi toj lu si yoonam si li nga bëggoon a def waaye ma ne defal li nga bëggoon a def soo toppee li bakkan bi wax mooy nga yonent bi yàlla yónni ci yow parce que bal boobu ne tëf yonent bi yàlla yónni ci yow la mu wax ak yow ne la baxal li ngay def soo toppee li bakkan bi wax yow may nga li yonent bi wax waaye soo toppee li ruux gi wax topp nga yonent bi léeg-léeg nga génn benn waaye tooñ la nga mer lool dikk sa biir néeg dem jàpp génne kayit yi génne bigi commencé nag rëdd xaatim ne da ngay xaatim waa ji foofu rek am ñaari nit ju doon waxtaan ci biti
ñaari nit ñu ngi ay xarit la ñu ngi waxtaan ci biti waxtaan ba mu yàgg keneen ki wax keneen ki na ko waaye yow looy def nii sa ruux gi na ko sa ruux gi ne la yow dégg nga yow la ñuy waxal looy def nii fekk yow waxtaan wi sa yoon new si waaye wallahi sa yoon nang si yàllaa ngi wax ak yow ci làmmiñu ñaar ñuy waxtaan ci biti sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg waaw benn sufiyanke dafa wax mu ne waaw man lam yaarif tanina dhubaabi wala xarakatal baabi fa laysa min zawil albaabi képp koo xam ne bu weñ dikkee ba ci sa nopp yi naan meew weew yooyu weñ bi di wax xamoo li weñ bi bëgg a wax wala bunt bi ne xeej tijjeeku xeej googu bunt bi def tijjeeku xamoo lu bunt bi bëgg a wax sufiyanke bi mu ne yow fa laysa min zawil albaabi borom xel yi yàlla di waxal naan man borom xel yi laay waxal man yàlla sufiyanke bi mu ne yow borom xel yooyu yow bokk la ci borom xel yi yàlla di waxal bu njëkk jërëjëfe Baye Niass waay parce que bu njëkk da nga daan gis benn sëriñ bi dafay yeewu rek jàkkaarloog taalibe yi ne démb sama borom moo doon wax ak man nee na ma lii nee na ma laa taalibe yi foog ne sëñ bi fa naawoon dem ci xasamaan yi fekk na bu leen waxoon ne suñ boromoo wallaay duñ ko gëm sax léeg-léeg weñ nekk ci sa nopp bi di meew yi nga dàq mu dikkaat fekk daf la bëgg a wax ne tey sa biir kër gi coow lu rëy dana fi xam moom la lay annoncé moo tax mu dikk sa nopp bi di coow noonu léeg-léeg nga génn war a wuti dara waaw sangu ba set di génn bunt ba nga jàkkaar lool dafa tijjeeku woon nga loolu dóor ko mu ne rab tëju yàlla ngay wax ne wàññeekul la ngay wuti bunt booba tëj nañ ko doo si jot léeg-léeg nga génn war a wuti dara bunt bi nga jàkkaar lool ne xëy tijjeeku pays bi mu ngi lay wax ne demal wuti da nga ci jot yàlla ngi wax ak gars yi pays boobu xadara boobu nag waaw xadara boobu mooy masalul a'la moom la yàlla di wax ci alquran walillahi masalul a'la aris yi dañuy toll foo xam ne yàlla ci ay misaal ci ay exemple lay waxee ak ñoom dafay yëngatu nangam ak nangam waaye nag seen ruuxu gi mooy dégg li yàlla di wax léegi nag am bi nga xam ne nag moom ruuxam gi amul benn yëg-yëg ci yàlla moom bal bu ne tëf la ci xam fetal gu ne tëf la ci xam picc mu ne ŋaax moom picc mu ne ŋaax la ci xam mbaam muy ŋaax la ci xam xamu ci leneen yow nag xaaris bi boo demee ba nga xam ne da nga bëgg a xem ak xam yi yàllaa ngi wax ak yow waaye li muy wax ak yow mënatoo koy dégg yow day gisuma la mbaaw yow si Abdou Barama mu ne benn sufiyanke bi ci àll bi la dëkk dafa dëddu woon nit ñi dem ba ci àll ba mu dëkk fa waaye wakil yàlla boppam liggéeyu deful dara moom daal yàlla la jox boppam toog takkul jabar amul doom amul dara yàlla la jox boppam waaye nag yàlla tàggatal ko benn bëy kewel bëy àll bu waxtu lekkam jotee fu mu mën a ne ci àll bi kewel gi dafay dikk ba ci ronam mu ratt ci meewam kewel gi li mu war a dundee ci bés bi xam nga meew dafa barke parce que meew mooy naan gi nga xam ne mën nay reggal mën nay màndal pee bi yàlla baa ngoog meew la dafay wax tar waaw mu daal di ratt bu ñëwee mu ratt li mu war a dundee ci bés bi kewel gi daal di dem bu kewel gi demee mu dund lool bu bés bi jeexee bu subaa bu heure ba jotee kewel gi dikkaat mu rattaat noonu la ko jàppee ba benn bés nag mu génn àll bi dem doxantu ci marché bi ba mu doxantoo ci marché bi gis benn dërëm mu sëgg di for benn dërëm bi tombeek am na benn waay buy jàng alquran ci wet gi ba toll ci la yusbihunna naadimiin da ngeen xëy rek rëccu ci diir bu gàtt waa ji loolu ay alquran la waaye ndekete moom mi for dërëm bi moom la yàlla di waxal ci làmmiñu waa ji danga ko dërëm bi ngay for yaa ngi koy for waaye da nga ko rëccu ruuxam gi dégg na ko waaye bakkan bi moo bañ bakkan bi na ko hey kii day jàng alquranam rek sa yoon nekko si moom foral dërëm bi waaye mu daal di for dërëm bi gis nga bakkan moom day concurrence ak yàlla Ousmane Sonko Macky Sall la bu Macky jaaree nii Sonko jaar ne le bakkan bi fu yàlla jaar mu jaar ca wet ga du bokk ak yàlla mukk fuñ jaar lépp loo xam ne peese teg nga ko ci sa bakkan bi bañ ne du ko def xamal ne loolu la yàlla digal waaye soo ko tegee bakkan bi jël ko xamal ne loolu yàlla bëggut ko aarif yi nag léegi bëgg nañ lu yomb ba nga xam ne lu gën a nooy ci bakkan bi rek moom la ñuy jël waaw boo ko defee mu for dërëm bi nag dugal ci poosam mu demaat ci àll bi nag waxtu lekkam jotee kéwél gi daal di jugee fële dikk ba jàkkaarloog moom nële waaye dikkut ba xegsi ci moom nag
mu taxaw di xaar kéwél gi foog ne kéwél gi dana yegg si moom kéwél gi ñëwut mu taxaw kéwél gi ñëwut mu taxaw lu yàgg kéwél gi ñëwut mu daal di wàññeeku nag pays bi daal di koy waxee na ko waaw alqi maa fi jaybika yaatika maa fil ghaybi li ci sa poche bi génnee ko sànni ko li ci xëy bu soog lay dikkal mu daal di génnee dërëm bi nag bi nekkoon ci poche bi daal di koy sànni bi mu ko sànnee rek kéwél gi daal di dikkaat xam nga kooku yàlla wax na ak moom ca waa ji doon jàng alquran ca marché ba imaamul Junaydi bi muy compter juróomi téeméeri sëriñam yi boole na ci benn rigol boo xam ne daf doon sotti ndox Junaydi yu dafa am maqaama bu mu doon seyru ci yàlla seyru na ko ay ati at mënta fexe ba yëg ci maqaama bi waaw benn bés nag muy taw ba sebeti mu génn gis rigol bi du sotti ni rigol bi du sottee noonu sotti googu moo ko jës bu xéegal ko ci maqaama boobu kon aarif yi yàllaa ngi wax ak ci ñoom ci mbooleem image bu leen romb image bu la romb loo neex bët bu neexoon yàlla doo ko gis ak loo neex bët laa la wax lu sa bët yi neex image bu la romb bu neexoon yàlla doo ko gis waaye yàlla maanu goo xam ne itam bu soo yoon nekkutoon ci image bi lay romb wallahi du la ko wan yàlla li tax mu la koy wan yonentu la image yëpp ay yonenti lañ ay aaya lañ ñu lay romb ak ay min ayatin daal fi samaawaati wal ardi aaya yàlla yi daal ñu ngi lay romb ñu ngi wax ak yow ci lu ne déggal xeer waa ngi noonu kon xeer wi yonent bi xeer waa ngi wax ak moom ci ay xoyamtaan ay étincelle loolu jànge ci yow aarif bi bul bàyyi affaire yi muy romb nii rek di dem jëlee ci xam-xam de ci defaree sa dund waaw ay yonent la ñu yàlla di yebal ci yow bu leen mooy bu leen wan ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam xeer waa ngi noonu xeer yi nag alquran tudd na ñetti xeer waaw wa inna min alxijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yaxruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min xashyatillah wa man laahu bi ghafilin amma taamaluun xeer yaa ngi noonu gis nga xeer yi xam nga xeer wi ñetti yoon la ko yonent bi dóor waaye xeer yi tam ñetti xeer la alquran tudd ñetti ruux yaa ngi noonu ruux yi góor yàlla yi ñetti catégorie lañ ruux yi saalihiina yi ruux yi siddiqiina yi ak ruux shuhadaaw yi ruux yi saalihiina yi mooy jullit ñi nga xam ne xamuñ yàlla waaye nag sell nañ sell lépp luy mooy yàlla wan nañ ko ginnaaw di julli di xoor di joxe azaka ragal yàlla ba nga xam ne kenn xamul seen ragal yàlla gi fi mu ne sell nañ ñoom fexe nañ ba sell ci zahir sell ak zahir moom xam nañ ko ñoom ñooy saalihiina yi ñoom nag bu leen xeeb nag ñu ngi ci yoon wi buñ bawul rek yàlla mën na leen ay dimbale ñoom ñooy saalihiina yooyu waaw li ñuy for moom mën nañuy doo wali yu saalihiina yi mën nañuy doo wali yu waaye mënuñuy doo wali yu waaye mënuñu doo arif saalihiina yi noppi leen yéen ñi waxtaan noppi leen saalihiina yi ñoom mën nañuy doon ay wali yu waaye mënuñu doon ay arif moo tax li ñuy sell mën nañuy sell sax boo tuddee yàlla sax seen rongo ñu sotteeku mu ne noppi leen yéen ñiy wax fu ñuy waxtaanee ci yàlla ku nar a xal ku rek moo fay waxtaanee leneen bu ñu waxtaan ci yàlla ubbi sa noppi xol yi nga déglu ndax nga jëriñu boo bëggee defar sa àdduna Abdul Qadir Jaylaani daf doon waxtaan ci yàlla ba mu yàgg benn baaxoñ romb ne xaaw Abdul Qadir Jaylaani siggi xool ko bëtam yi rek baaxoñ bi daanu dee Abdul Qadir na ko lii sa ñàkk tegg rek moo la ko yóbbee wali yi danañ dem ba nga xam ne seen bët yi mën nañ la ci xalak seen xaatir sax mën nañ xaatir rek yàq la nga yàqu danañ dem ba seen dimension tollu foofu maa ngi woon ci ñetti catégorie góor yàlla yi ñetti ruuxu yi nga xam ne ñoo fi ne ruuxu saalihiina yi mooy ñooñu ñi nga xam ne sellal nañ seen zahir ba seen zahir rafet sell waaye nag li ñuy sell ñoom mën nañu doo ay wali yu lañ sax nag waaye nag boo leen waxoon ne yow yaay yàlla ko ci jàkkaarloo woon ne ko yow yaay yàlla fit wi di rëf yi loolu moom xolam bi xattanut ko ñooñ ñooy saalihiina yi mën nañu doo ay wali yu waaye mënuñ doo ay arif yi leen gën a for arif yi nag ñoom ñooy suhadaaw yi ruuy suhadaaw yi mooy mbooleem koo xam ne janoona ak yàlla gis ko jahratan di dund yàlla di yëg yàlla
xam yàlla xam gu wér ñooñ ñooy shuhadaaw yi waaye nag am na ñu leen gën a foor ñoom ñooy siddiqina yi ñen ñooy siddiqina yi ñooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk nguuram gi commencé ko ci xutbu bi ba si nujabaa yi ñoom ñëpp ay xutbu lañ ay siddiqina lañ xutbu bi mooy président de la république bi moo jiite gouvernement wu yàlla bi jamono bu nekk nag xutbu boobu dafiy ne te nit ku nekk war nay góorgóorlu ba xam xutbu jamonoom jooju kan la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom moo waxal boppam ne man maata walam yaarif imaama zamanihi faqad maata maytatan jahiliya képp koo xam ne dafa dee te xamut borom jamonoom yonent bi nee na kooku dafa dee ci innocent nag yàlla nañ ci yàlla musal xutbu bi mooy président de la république bi waaw moom ci siddiqina yi la bokk xutbu boobu nag moom mooy njiitu siddiqina yi waaye nag xutbu am na ñaar ñu ko séq kenn ki ci ndeyjooram xutbu moom mooy Abdullahi xutbu jamono bu nekk Abdullahi la tudd baatinam Abdullahi lay tudd zahiram nag mën nay tudd Omar mën nay tudd Moussa mën nay tudd nangam mën nay tudd sax Jean Paul waaye nag baatinam moom Abdullahi lay tudd waaw xutbu bi mooy Abdullahi am na ku ko faree ndeyjoor ki ko faree ndeyjoor kooku Abdul Malik lañ koy wax Abdul Malik moomu am na ku faree xutbu càmmooñ itam kooku Abdul Rabbihi lañ koy wax Abdul Malik lépp loo xam ne luy dox ci xadaratul mulki la alamul mulki moom la ko yàlla dénk lépp luy dox ci monde visible bii muy alamul mulki kii faree xutbu bi ndeyjoor kooku la ko yàlla dénk kooku la ñuy wax dégg nga Abdul Malik moomu nag nga xam ne moom lañ dénk alamul mulki moom la yàlla di juñu ci alquran naan tabaraka allazi bi yadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadir kooku ci mulku ci loxoom la ne waaw Abdu Rabbihi moo ko féetee càmmoñ kooku nag moom lañ dénk xadaratul malakut lépp loo xam ne luy dox ci monde invisible la kooku ci loxoom lañ ko teg moom moo koy gérer waaw moo tax moom la yàlla di junj ci alquran moom it naan fa subhaana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un kooku loolu lañ ko dénk moo tax boo demee aarif yi yéen laay waxal bu ngeen demee ba gis xalima yàlla gi fa muy bindee xalima gi boo ko xoolee da ngay gis am na ñaari waaw soo demee ba nga xam ne gis nga xalima yàlla gi nag nit ñi dañ koy gis sëñ Tuubaa déglul bu baax yéen ñi wax nañ déglu sëriñ Tuubaa dafa jàngale di jàngale ba mu yàgg foog boobu sëñ Tuubaa commencé gu woote li muy woote lii may wax nag Cheikh Abdou Barama moo ñu ko nettali déglu leen Cheikh Abdou Barama mu ne sëriñ Tuubaa dafay jàngale di jàngale ba mu yàgg boobu wootee gut xam-xam bi muy jàngale neex lool noppi leen mu jékki-jékki wax gaa yi ne leen gaa yi muy jàngal mu ne leen waaye yéen est-ce que xam ngeen ne am na xam-xam bu dàq xam-xam bi gaa yi ne ko xam-xam bi sëñ bi xam-xam bi ngay jàngale moom neex na xam-xam bi est-ce que am na xam-xam bu ko dàq Sëriñ Tuubaa ne leen am na xam-xam bu ko dàq kay ñu ne ko waaw xam-xam boobu moom ban xam-xam la war a doo mu ne nga toll fii di dégg xalima ak yàlla ji ni muy kiijee ca kaw kayitam yàlla di bindee mu ne xam-xam boobu neex na de ma ne loolu nag boo ko bëggee dégg na xalima ak yàlla gi di bindee ca kaw kayit ya loolu nga foog nga bàyyi ba guddi ma ne xalima ak yàlla di bindee am na ñaari projecteurs yu ko seq ñaari projecteurs yooyu ñoo koy niital ñaari projecteurs yooyu benn bu ci toj xalima gi am problème waaw bu ko defee xut boo ngi noonu am na ñaari gaa yoo xam ne ñoo seq xutbu bi muy ñaar ñooñ nag ci seen ron am na ñeent ñu fa ne ñoom it ñeent ñooñu ñoom lañ tuddee abdal yi
ñoom ñoo taxawee taxawaay Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali jamono bu nekk nag dañ fiy ne duñ fi jóg boo rombee abdaal yi am na ñeent ñu nekk ci seen ron ñeent ñooñu nekk ci seen ron ñoom la ñu tuddee awtaad yi wala juróom-benn lañ ñoom awtaad yi juróom-benn lañ ñoo nekk ci ron ñeent ñi noppi leen juróom-benn ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci ron abdaal yi ñoom lañ tuddee awtaad yi xam nga juróom-benn ak ñeent soo leen boolantee muy awtaad yi ak abdaal yi soo leen boolantee fukk la ñuy doo mooy ñoom ñooy taxawee fukk yi nga xam ne ñoom la yonent bi garanti loon àjjana sallallahu alayhi wa sallam fukk yooyu nag mooy taxawee fukki malaaka yi nga xam ne ñoom la yàlla dénk postom yi malaayikatul muqarrabina yi jibril mikail israfil azrail munkir nakir raqib atid ridwan malik yéen ñi jàng xam ngeen ne fukki malaaka yi ma lim malaaka mu ci nekk am na poste bu ko yàlla dénk malaaka yooyu ñoom lañ jësamal ñoom lañ def ay jëmmi nit rek ñu wàcc nag di gouverner affaire bi waaw malaaka yooyu ay maqaama lañ soo déggee ñu ne la laa yaasuuna laa maa amarahum maqaama du mooy yàlla maqaama du lekk maqaama du naan maqaama du sëy maqaama dégg nga laa yaasuuna laa maa amarahum wa yafaaluuna maa yumaruun jëmm ji ñuy sotti maqaama bi nag jëmm jooj nag mooy lekk mooy naan mooy sëy mooy yàlla mooy ñàkk mooy yàlla waaye maqaama bi moom du mooy yàlla ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy fukki ñi nga xam ne ñooy fukki malaaka yooyu ñoom la yàlla wàcceewaat defar leen ñu nekk fukk yi nga xam ne ñoo waroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu garanti leen ajjana mu ne hee yonent bi xam na ne malaaka du dugg ajjana du dugg safara yonent bi xam na ne malaaka du dugg safara moo tax mu ne ñi moom ajjana rek lañ jëm sallallahu alayhi wa sallam te moom xam na ne ñi ay malaaka lañ sallallahu alayhi wa sallam ñooy fukki yi nga xam ne ñooy abdaali ak awtaad yi ñooñ nag boo leen rombee ci seen ron am na ñeen fukk yu fa nekk ñeen fukk yooyu ñoom lañ tuddee nuqabaa yi nuqabaa yooyu waaw 40 lañ 40 yooyu mooy tolloo keroog bi Seydina Omar di dugg ci lislaam ñeen fukki nit yim tombeloon xam nga Seydina Omar bi mu duggee ci lislaam la lislaam mat ñeen fukki nit ñoom ñooy taxawee nuqabaa yi nuqabaa yooyu soo leen rombee na nga dajaat yeneen ñoo xam ne ñoom dégg nga ñetti téeméeri nit lañ ak fukk ak ñett 313 personnes ñoom la ñuy woowee nujabaa yi nujabaa yooyu ñoom ñoo taxawee dégg nga waa ahlu badrin ñoo taxawee waa ahlu badar xam nga badar ña fa nekkoon nga xam ne yonent bi dafa wax ne képp koo xam ne fekkee nga badar yàlla garantil na la yow moom mënatoo def mukk lu lay teree mucc yow mucc nga ba pare yow waaw parce que badar Cheikh Abdou Barama nee na mursaliina yi 313 personnes ya yàlla yónni woon def leen ay mursal ñoom la wàcceewaat ñu ànd ak yonent bi dem xare badar te yonent du dugg safara moo tax ñoom toppatuñ leen dara waaw ba mu ko defee nag 313 personnes yooyu ñoom ñooy nujabaa yi léegi nag xutbu bi ne ci kaw moom su faatoo xutbu bi su faatoo dañuy jël kenn ki nga xam ne moo nekk ci ndeyjooram yégal ko def ko xutbu jël ki nekkoon si càmmooñam andi ko si ndeyjoor jël kenn si ñeenti ñi nekkoon si ron andi ko si càmmooñ jël kenn si nekkoon ci suuf yégal ko ci kaw kaat yi jël kenn ci 10 yi 40 yi yégal ko ci dégg nga 6 yi jël kenn ci 313 yi yéegal ko ci 40 yi daal di nag wàccaat nag ci suhadaa yi arif yi nga xam ne yàlla gërëm na leen ñu nekk ci course bi di rawante ñu jël ci kenn nag yéegal ko ci kaw diwaan baa ngi noonu la affaire yi demee bu ko defee nag xeer yaa ngi noonu ñetti xeer yooyu ñoo fi ne xeer yi ñoom ñoo diriger kawnu bi waaw ñoom ñooy xeer yi nga xam ne ñoom ñoo gën a màgg ci xeer yi ñoom la yàlla di waxal ci alquran bu ko defee xeer yooyu nag wali yooyu nga xam ne ñoo diriger kawnu bi yàlla daf leen a sànge ay mbalaanam yoo xam ne kenn xamu leen dañoo làqatu mën ngay gis nit foog ne bokkut ci foog kooku moo ko jiite mën ngay gis nit foog ne moo ko jiitee fekk na kooku duhut ci dara yàlla daal moom ay jaamam moo leen bind moom leen
def ci ñoom lu ko neex kenn mënu si dara. Cheikh Abdou Barama nee na Seydi Alioune Cissé daf daan wax ne yàlla dafa bind ay waliyoom ba pare kenn ku ne ci ñoom mu xërtal la ci la ko neex ba pare nag tooke seen der yi. kon boo bëggee mucc rafetal njortu ci ñëpp ndax gaa yooyu kat amuñu màndarga amuñu nen luñ leen di xamee. yàlla moo wax si xadisul qudsi awliyaa yi taxta finaa yi laa yaarifuhum ahadun xayri. samay waliyu ñu ngi ci sama ron ëtt kenn xamul leen ku dul man yàlla. waaw kenn xamul leen ku dul yàlla. kon nag maanul gannaaw xamoo maanul jàppal na ñëpp ci lañ rek di dugal ba dugal ci ku ci bokkutoon moo gën ngay génnee ba génnee ci ku ci bokkoon. bàyyi mu ne bu fekkee da ngay def koo jot rek màggal ko da nga màggal ba dajeeg waa ji màggal ko jaaree fa defaru te doo xam ne daje nga ak waa ji sax. waaye bu fekkee da ngay def koo daje rek xeeb ko da nga xeeb ba dajeeg waa ji xeeb ko to dem doo xam ne waa ji nga xeeb nga jaaree fa yàqu. loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal. waaw awliya yaa ngi noonu nag yàlla daf leen a nëbbu kenn xamul leen ku dul moom. bu ko defee xeer woowu yonent bi daal di koy génnee ba mu ko génnee nag gars yi saxaaba yi daal di continuer gas bi ñuy gas di gas ba pax mi pare. biñ paree nag saxaaba yi taxaw nag armée wu di xaar yéefar yi. Abu Sufyaan dikk na nag ànd nag fukki junne saxaaba ak ñaar yi ma la waxoon léegi dikk ngir attaquer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag mënuñuy fexe ba jéggi pax mi waaw dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. taxaw nañ fa fukki fan ak juróom ñii ne weer mënuñuy fexe ba jéggi pax mi. kenn rek ci ñoom moo jéem a jéggi pax mi mooy Umar ibnul Wuddi benn saay-saay la woon boo xam ne dafa mënoon a xeex ba nga xam ne moom kenn rek junni nit la daan xeexal. Umar ibnul Wuddi moomu moo jëli élan ak fasam wi ba sori daal di ñëw tëb pax mi. bi mu tëbee pax mi lii ñëw nag commencé wër yonent bi fekk yonent bee ngi toog ak Seydina Ali mu ñëw di wër yonent bi naan ko waaw yow Muhammad yow da ngaa wax ne kenn si yéen mooy remplacer mooy wecceeku ñaar si ñun ku dee si yéen dem àjjana ku dee si ñun dem safara. yonent bi na ko waaw mu ne kan ci yéen mooy ñëw léegi mooy yóbbu ko àjjana maanaam kuy ñëw ma rey ko la bëgg a wax. Seydina Ali na bëreet jóg yonent bi xëcc ko mu toog ne ko defal ndànk kii Omar la moom kenn rek junni nit lay xeexal Omar Ali bul foyee sa bopp bul foyee sa xel mi. Amr ibn Wudd ñëwaat waraat yonent bi ba mu yàgg mu baamtuwaat wax ji yow da ngaa wax ne ku kenn si yéen mooy wecceeku ñaar si ñun ku dee ci yéen dem safara dem àjjana ku dee si ñun dem safara. mu ne ko waaw mu ne kuy ñëw nag ma yóbbu ko àjjana ci yéen. Seydina Ali jugaat yonent bi xëccaat ko mu toogaat ñetteelu yoon bi nag bi mu ko waxaatee Seydina Ali jóg yonent bi xëcc ko ne ko Omar la mu ne ko waaye même bu Omar sax danaa ko rey fokk ma xeex ak moom. yonent bi nag daal di tekki kaalaam gi mu takkoon takkal ko Seydina Ali jël jaaseem ji ñuy wax Zilfaxaar daal di ko jox Seydina Ali daal di teg loxo mi ci kaw bopp Seydina Ali ne yàlla keroog xare Uhud keroog xare Badar jëlal nga ma Xaaris ibnu Abi Talib ibnu Abdul Muttalib jëlal nga ma Xaaris ibnu Abdul Muttalib keroog xare Badar jëlal nga ma Xaaris ibnu Abdullah ibnu Abi Talib ibnu Abdul Muttalib xare Badar jëlal nga ma xare Uhud jëlal nga ma Hamza ibnu Abdul Muttalib tey nag dasewuma ci kaw suuf kenn ku dul Ali ibnu Abi Talib ibnu Abdul Muttalib rabbi la tazarni fardan wa anta xayru waarisin daal di tëfli ci bopp Seydina Ali bi bàyyi ne kooku de moom léemu nañ ko. Ali daal di jóg nag jàkkaarloog yéen jàkkaarloog Amr ibnul Wuddi Amr ibnul Wuddi ne ko yow xam nga yéefar yi bala ñu daan xeex ak yow arab yi bu njëkk bala ñuy xeex ak yow dañ lay laaj yow la kan lu tax lay laaj yow la kan mooy dañ bëgg suñ la reyee nga dugg ci seen palmarès ñu xam ëllëg bu ñuy lim ñi nga xam ne rey nañ leen waaw maa rey diw ngam ca xare sangam maa rey diw comme ni di defee di bàkku dañ bëgg seen palmarès gën a riche buñ la laajee yow la kan nga wax sa bopp ñu xam ne yow ku doyee di nga jaroo xeexal suñ xeexeek yow tamit dañuy saltel seen palmarès rek yow duñ xeex ak yow dañ lay wan ginnaaw. waaw su fekkee nag da nga wax sa palmarès da nga wax sa bopp ñu xam ne yow palmarès bu riche nga yor ñi sawar a xeex ak yow. xam nga mu ngi mel ni Balla Gaye du dem di bëreeg jaawu jaal parce que loolu day wàccee palmarès am rek Balla Gaye bëri na yaawu jaal
loolu palmarès am lay wàccee day wàccee niveau am léegi nag loolu moo tax ñoom ñu la daan laaj bala ñuy xeex ak yow ne la yow la kan bi mu laajee Seydina Ali yow la kan Seydina Ali na ko man la Ali ibnu Abi Talib ibnu Abdul Muttalib mu ne ko yow de bëgg naa xeex lool waaye yow moom rus naa xeex ak yow parce que yow sa baay sama xarit la woon rus naa xeex ak yow dem yowmal qiyaam dajeeg sa baay mu ne ma yow yaa rayoon sama doom ji 99% yow jàppal ne perte nga bi mu ñëwee wax loolu Seydina Ali ne ko man nag amul dara luy teree ma rey la tey gis nga kooku moom dindi na sentiment moom ne ko amul sama xaritu baay nga amul sama xaritu maam nga kenn mënu tere ma rey la tey lu dul ñaar nga wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah wala nga jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam galak loolu rek mooy tere tax nga mucc ci man tey waaye lu ko mooy tey ma yóbbu la xëy bu arbitre soufflé nag xeex ba tàmbali arbitre na prix rek Seydina Ali dóor ko ñaar xaaj ko si digg bi mu xar si digg bi yonent bi sabbal kabbar allahu akbar wallahi qatalahu Ali rey na ko Ali mooy yow mi jug di wuti yàlla yow yaay Seydina Ali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy cheikhu murabbi bi nga xam ne moom moo lay tarbiya jaasi ji ko yonent bi jox loolu mooy azkar yi nga xam ne moom la cheikhu murabbi bi jox yéefar bi taxaw ci sa kanam yéefar boobu mooy sa bakkan bi nga xam ne moo taxaw tere laa dem ci yàlla yéefar boobu nag soo koy rendi rek dem ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam Ali daal di koy rey ba mu ko reyee yàlla daal di yebal benn ngelaw lu rëy ci yéefar yi fi ñu def seen camp bi def fa seen mbaar yi foofu la ngelaw lu ñëw rek jaxase ko tant bi jaxasoo yéefar yi jaxasoo seen xol yi tiitaange dugg ci wa qazafa fi qulubihim ru'ba yàlla daal di sànni tiitaange ci seen xol yi kenn ci ñoom mënatu la taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax saxaaba yi ne leen ana kan ci yéen mooy dem ci tàntu yéefar yi ci seen camp ba espionnel ma leen saxaaba bu ñu wax Xuzayfatul Yamaani saxaaba bu yonent bi wóolu woon la moom lañ doon wax saahibu sirri rasulillahi saxaaba boobu moo ko wax ne ko yonent bi man mën naa dem waaye daal li ma ci jaaxal mooy dafa sedd te man sama yaram bi attanul sedd yonent bi jël mantoom jox ko mu dem mu sol manto bi daal di dem ba mu demee taxaw ci seen biir Abu Sufyaan daal di ne li may bëgg a wax nag Abu Sufyaan boobu moo jiite yéefar yi mu ne li may bëgg a wax nag balaa ma koy wax kenn ku nekk na jàpp ci loxol ki mu dendal ba mu leer ma ne kenn raxut ñu ma soog a wax li ma bëgg a wax Xuzayfatul Yamaani xam na affaire yi mu ngi bëgg a cool mu def yëfi nante daal di jàpp ki mu faree ndeyjoor jàpp loxom bi ne ko waaw yow la kan mu ne ko man la diw mu jàpp ki ko faree càmmoñ ne ko yow la kan mu ne ko man la diw mu ne waaw kon kenn raxuñu fekk moom moo leen rax ndax na leen yéefaro dof ba mu ko defee Abu Sufyaan daal ne kon nag léegi man mën naa wax li ma bëgg a wax xare bi nag tas na jeex na xare bi yàqu na mënatuñ koy gañe moom la ñuy wax làmb ji taj na àggut waaw mu ne xare bi nag yàqu na mënatu la continuer léegi nañ ñibbi nag dem waajalaat beneen xare lii ma wax nag mooy wax ji ku dégg baax na ku déggut man maa ngi ñibbi daal di takk nag jóg acca boobu mu ngi dem ak tiitaangeem ba mu demee ba nga xam ne xaajal na diggante Makka ak Madina ci la taxaw nag fitam wi del si haat mu daal di taxaw nag bind benn lettre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lettre bi mu ngi bàyyeekoo ci Abu Sufyaan buuru Makka jëm ci Muhammad ibnu Abdullahi tey de jugoon naa jëm si yow ak xare boo xam ne wallahi mënoo ko woon a dékk mukk ci àdduna waaye nga teg sa pexe mi nga xam ne arab mësta xam pexe mu mel ni nga teg nii tey te dara taxu laa teg sa pexe mais lu dul ragal rek ak bëgg a mucc ci sama jaasi yi waaye wallahi lii du la tax a mucc ci sama jaasi yi duma la bàyyi mukk lu dul ne danaa la andil bés boo xam ne dana tàng ci yow jër ba mel ni keroog xare Uhud bi ñuy rey sa baay Hamza
lettre bi yegg si yonent bi liir ko ne min muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila abu sufyan ibnu harbin majnunu qurayshin lettre bi mu ngi jugee ko ci muhammad rasulillahi waaye mu ngi jëm ci abu sufyan dafa qurayshin bi gis nga foofu yonent bi mu ngi jàngale yonent bi moo dàq jox cër nit ci àdduna bi waaye xare boo ci nekkee da ngaa war a ne ci xare na sa làmmeñ bi xare na sa bët yi xare na sa lépp na sa waaw xare daal boo ci nekkee bu yëf yi nooy boo nekkee ci liggéeyal yàlla dem ba toll ci foo xam ne xeex nga toll na saf sàpp guerre day saf mondial yonent bi loolu doon jàngale foofu guerre day saf mondial moo tax mu ne ko leetar bi mu ngi jugee ko ci muhammad rasulullahi mu ngi jëm ci abu sufyan dafa qurayshin bi yow de wax nga ne jugoon nga ak xare boo xam ne dara taxu laa jóg lu dul faagal ma man ak ñi ma àndal waaye loolu yàlla musal na ma ci munoo ko du xam te du mës a xam ba dina tukki man nag du ma la bàyyi lu dul ne danaa la andil bés boo xam ne keroog ma dammu laata keroog ma dammu Uzza keroog ma dammu manaata keroog ma dammu hubal keroog ma taxawal la yow dafa màkka bi dafa Qurayshin bi te doo ci man dara loolu nag bàyyi ne ñaar wax nañ bàyyi na ñaar wax nañ kenn kene moom la mu waxoon xam na mooy Abu Sufyan ibnu Harbi mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy li may bëgg a nettali muy fatxu makkata keroog xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tëdd benn bés gént bi mu géntee dem màkka ànd ak saxaaba yi ci gént la ko gis dem màkka ànd ak saxaaba yi wër kaaba gi tawaaf def seen faraid yëpp te kenn gaarul leen mu yeewu nag nettali ko saxaaba yi ne ko ay loolu kay du dara lu dul dem def fatxu makkata rek dem ubbi ji màkka waaw yonent bi daal di takk jóg nag aw yoonu màkka ñi dem ba ci yoon bi waa màkka yëg ne yonent bi départ na mu ngi ñëw waa màkka daal di armé wu ñoom tamit ne yonent bi du fi duggee noonu parce que loolu humiliation la ñëw dugg fi forcé ñu aj màkka aj néegi bi yàlla bi par force loolu humiliation la duñ ko nangu bu fi duggee danañ xeex ak moom yonent bi yëg ne waa màkka armé wu nañ ñu ngi préparé xeex yonent bi daal di yónni Seydina Ousmane ne ko yow comme waa màkka say xarit lañ demal nga wax ak ñoom ne leen ñun ñëwuñu pour xeex dañoo ñëw pour jaamu yàlla Seydina Ousmane daal di dem ba mu demee waa Makka ne ko fekk wax na leen la yonent bi wax ñu ne ko yow daal mën nañ laa bàyyi nga wër kaaba gi waaye Muhammad moom du fi dugg bu fi duggee ñu xeex ak moom bu déwénee daal mën nañ koo may fii ba déwén bu déwénee mu dikk bu dikkee danañ ko may mu wër kaaba gi def lu ko neex boobaa ñun waa Makka yëpp sax dañuy génn bàyyee ko dëkk bi ba mu def lu mu bëgg a def ba pare ñu soog a dikkaat léegi nga ñu ne ko waaye bu dee yow daal mën nañ la may nga ñëw def li nga bëgg a def Seydina Ousmane ne toskare ñeel na leen kaaba guñ xaaye yonti yàlla Muhammad tere ko man lan laa ciy def lu ko Ousmane di doyee Serigne ma ne ñun tamit màlle mii faydu ba amut faydu saani amut yëngu amut Cheikh Baye Awol amut Cheikh Abdou Barama man daal xawma lu ko màlle di doyee waaw boo ko defee taalibe day roy ci sëriñam waay taalibe day bëgg sëriñam na ko sëriñ bi gënal boppam Ousmane a ngi noonu ni aj Màkka wër kaaba gi neexee waaye mu wañ comme gannaaw xañ nañ ko yonent bi daal moom bëggut waaw yal nañ yegg foofu léegi nag Seydina Ousmane wàññeeku faux information yegg si yonent bi fausse information yàgg na ci àdduna bi ñu ñëw wax yonent bi ne ko Seydina Ousmane waa Màkka rey nañ ko te fekk du dëgg yonent bi daal di mer ba ah wallahi bu fekkee ne loolu wér na ne rey nañ Seydina Ousmane du ma ñibbi mukk lu dul ne màbbal naa Màkka ci seen kaw ñoom ñëpp daal di tàllal loxo càmmoñam bi ne kuy jaayante dikkal jaayante loxo bi Ousmane a ngi nii Ousmane jaayante na gars yi dikk di teg seen loxo ci kaw loxo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ pare yonent bi daal di jël loxoom nag teg ko ci seen kaw loxo loolu la alquran di wax laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim anzala sakinata alayhim wa asabahum fathan qariban waaw jaayante boobu mooy bayatu ridwan ñetti jaayante moo xam benn jaayante mi alamul arwaax la woon bi ruuhu yi ji jaayante yàlla alastu bi rabbikum gaa yi ne balaa waaw foofu mooy première jaayante bi ñaareelu jaayante bi Makka la bi mooy nu mu tuddati keroog bi yonent bi di def bayatu ridwan mooy bis bi may nettali ñetteelu jaayante bi mooy keroog bi Cheikhu Tidiane àndek Ali Harazimi dem Arafa
yàlla dekkil mboolem yonent yi mës a dem ak wali yi ñu taxaw ñoom ñëpp ñu jaayante ak Cheikhu Tidiane mboolem ruuxu gi yàlla bind jaayante na ak Cheikhu Tidiane waaw mooy ñetteelu jaayante bi beneen jaayante bi ci topp nag waaw mooy jaayante bi ruuxu nit bu duggee ci biiru yaayam danañ ko won benn mazhar ne ko mazhar bi moo war a nekk sa dégg nga borom jamono ndax boo wàccee da nga ko gëm jaayante ak moom bu ne waaw ñu bàyyi ko mu juddu su ne déet ñu kutt ko mu dee ñu ne waa ji dafa avorté ñaara ba ko jàpp ak nangam fekk fa bañ a jaayante ñu kutt ko mu faatu fa yàllaaw bu ko defee nag waaw bu faatoo kooku moom pare na moom beneen jaayante bi ci topp nag mooy boo demee ba nga xam ne juddu nga ci kaw suuf nga dem nag wër sa imaamu jamono dem jaayante ak moom loolu farata la dem wari ku tedd ki jaayante ak moom bu ko defee waaw gars yi daal di jaayante ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam biñ jaayante di jaayante ba ñëpp pare foofu rek Seydina Ousmane yegg si ñu xam ne kon xibaar bi wérut Ousmane daal di nettali li ko waa Màkka wax yëpp mu wax ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko waxee ba pare fu ñuy paree rek waa Màkka daal di yónni Suhayl ibnu Amrin daal di dikk daal di wax yonent bi ne ko waa Màkka ñu ne ñoom dañu bëgg a signer accord de principe ak yow accord de principe lañ bëgg a signer ak yow feek fukki at duñ xeex ak yow yow itam doo xeex ak ñoom ñoom itam duñ dimbale kuy xeex ak yow yow itam doo dimbale kuy xeex ak ñoom yonent bi ne leen d'accord ñu ne ko képp koo xam ne dafa jugee koo ci yow dëkk si ñëw ci ñun waa Màkka dañ koy téye waaye yow nag képp ku jugee koo ci ñun ñëw ci yow dañ ñu koy delloo yonent bi ne waa d'accord Seydina Omar ne yonent bi xanaa du ñun ñoo ne ci dëgg mu ne ko waaw mu ne ko ñun ñoo ne ci dëgg ba pare lu metti ci accord bi ñu jël ko lu neex ci accord bi ñoom ñu jël ko loolu lu mën a nekkee yonent bi ne ko Omar mu ñël yàlla du seetaan mukk jaamam bu nar a texe muy wàññeeku du dem ci ñoom foofu nag sallallahu alayhi wa sallam waaw am na ñaari kuréel yu fa nekkoon kuréel gu ñu wax ñaari giir gu ñu wax bani xuzaata ak bani bakrin bani xuzaata dañoo jaayanteeg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ci ron kaaraangeem comme ni Mali jaayanteeg ak Russie jamono yi loolu yàgg naa am bani bakrin jaayante ak waa Makka waa Quraysh yi nekk ci seen ron kaaraange dégg nga ñu dem nag ba benn bés rek bani bakrin ànd ak waa Makka dem jàpp bani xuzaata dóor leen dóor bañ bëgg a dee rey ci ñoom ay nit mbugal leen bañ pare bani xuzaata bind lettre yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa Makka fecc nañ kóllëre gi nga xam ne moom lañ fasante woon ak yow ànd nañu ak bani bakrin songuñu dóor ñu toroxal ñu rey ci ñun ay nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal li lettre bi ne wallahi su ma leen dimbalewut yàlla bu ma yàlla dimbaleeti wallahi su ma leen dimbalewut yàlla bu ma yàlla dimbaleeti sëriñ a ngi noonu bu ànd ak taalibe buy neex nay ànd ak moom muy neex bu naqaree tamit bu mu seetaan taalibe bi na jóg ànd ak moom yonent bi bani xuzaata jaayanteeg moom bi ñu amee problème dafa dig jóg taxaw ne leen danaa leen dimbale waaye ànd ak taalibe muy neex taalibe bi di la bësal sa tànk yi di ataaya di la jox dégg nga boo wëggee def dog sax léeg-léeg mu wérdal la ñaanal la yàlla waaw lu mu xam rek yow la ko yéene lu mu gis mu rafet yow la ko yéene taalibe bi nekk si ay tolof rek nga mel ni ku ko mës a xam loolu naa fekk la sëriñ bu koy def yow mbaam nga rek doo sëriñ Cheikh Abdou Barama de newtoon ci loolu sallallahu alayhi wa sallam ku baax waaw ba mu ko defee bani xusaata nag jaayante nag yonent yàlla Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg nag daal di takk xare wax saxaaba yi ne leen jóg leen bés bii laa doon xaar tey ma ubbi ji Makka tey fathu Makka te keroog la fathu Makka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg ànd ak lu mat fukki junni saxaaba ak ñaar ñoom ñëpp ñu ànd ak yonent yàlla Muhammad saxaaba yi yor ay ngànnaay yu doy yor ay jaasi yu doy yor ay waruwaay yu doy yor ay lekk ki naan yu doy boobu yonent bi am na doole ñu départ nag dem wuti Makka bi ñuy dem waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaj leen fukki xaaj ak ñaar boobu Makka fukki buntu ak ñaar la am fukki xaaj ak ñaar xaaj bu nekk junni soldaar ñoo fa taxaw fukki buntu ak ñaar yëpp buntu bu nekk benn junni ñoo fay duggee yonent bi ne leen da ngeen taal ay jumi safara ba mu jolli nga xam ne jum yooyu noonu bu ngeen dugg Makka moom ngeen duggaale Makka saxaaba yi bëccëg lañ fa dugg waaye keroog bi ñuy dugg dafa mel ni guddi lañ fa dugg ndax bëri nit keroog
sahaaba yi bëri lool ci biir Màkka ba dëkk bi far lëndëm ndax bëri. Abu Sufyaan moom boobu fekkut ko fa yonent bi muy dem ba ci yoon bi dafa dajeek Abbas ibn Abdul Muttalib muy gàddaay yonent bi ne ko foo jëm mu ne ko damay gàddaay mu ne ko wàññeekul damay hubbi Màkka te laa hijrata ba'dal fathi gàddaay dootul am ginnaaw fathu Màkkata. Abbas daal di wàññeeku bi ñëwee ba dugg Màkka Abu Sufyaan moom dafa demoon rëbbi bi mu wàññeekoo ñëw gis safara yi Abbas ñëw ci moom ne ko lii moom Abu Sufyaan ndax yëg nga li la dikkal biir Màkka mu ne ko déedéet mu xool safara yu gis tàkk-tàkk yi bëri mu ne waa tàkk-tàkk yi bëri na di li xanaa tàkk-tàkk yi lël la. Abbas ne ko tàkk-tàkk yi lël du tol nii mu ne ko xanaa tàkk-tàkk yi ay gan la mu ne ko déedéet tàkk-tàkk yi gan du tol nii mu ne ko xanaa tàkk-tàkk ceet la mu ne ko taalab ceet du tol nii arab yi amoon nañ fukki taal ak ñaar wala fukki taal bu ci nekk rek wax na ko Abbas ne ko tàkk-tàkk boobu du tol nii. Abbas na ko Abu Jahli Abu Sufyaan yow toskare ñeel na la yëgoo ne Muhammad dikk na ci sa kaw ak xare boo xam ne loolu mënoo cee mucc mukk mu ne ko naka ci pexe nag mu ne ko pexe mi daal mooy nga tuub dugg ci lislaam ci la Abu Sufyaan nag war ci gileem ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi Abbas moo ko ci porté ñiy dem sa nu mu tuddati si Abdou Barhama sama sëriñ bu ko daa nettali dafay wax ne Abbas bi mu porté bi mu porté Abu Sufyaan Seydina Omar gis ko nag ne Abbas bàyyi yenent bi ci kaw gëlëm ak yenent bi loolu moom garaawut waaye Abu Sufyaan noonu bi yàlla bi ci kaw gëlëm ak yenent bi mukk loolu moom du fi xamee rek topp gëlëm gi mu ne ba ci kaw ba ci kanam yenent bi Abbas ne leen bàyyi leen maag Abu Sufyaan kum ci doonoon sa mbokk da nga bëgg ñu xetali ko bàyyi leen ko ñu yonent bi xet lenqaliku gaa yi bàyyi ko yonent bi wax ak moom ne ko Abu Sufyaan yow ba léegi gëmoo ne sa yàlla yi bëri yii nii du dëgg Abu Sufyaan ne ko maa ngi koy bëgg a gëm nag ndax bu fekkoon ne yàlla yi dëgg lañ kon bis bu mel nii du ma dikkal tey waaw yonent bi ne ko ba léegi gëmagoo ne man maa yonent bi yàlla bi mu ne ko loolu moom maa ngi ci sikki sàkk moom yonent bi ne ko waa kon demal ba suba mu dem ba suba mu dikkaat mu ne ko ba léegi gëmagoo ne man maa yonent bi yàlla bi mu ne ko kay gëm naa ko kay ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullahi. Abbas daal di wax yonent bi ne ko Abu Sufyaan dafa bëgg tiitar da nga koy may lu muy tiitaroo da ngay wax ne képp ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga yonent bi daal di wax ne képp ku dugg ci kaaba gi mucc nga képp ku dugg sa kër tëju mucc nga képp ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga. waaw bu ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci kaaba gi commencé mabbu xërëm yi nga xam ne 300 xërëm ak nangam ñoo nekkoon ci biir kaaba gi yonent bi moom def na la mu waxoon Abu Sufyaan ne ko dana mabbu laata mabbu Uzza mooy turu xërëm yooyu mu commencé nag di mabbu xërëm yi di mabbu ba xërëm yi jeex xërëm bu mabbu sahaaba yi ñoo koy jël génne ko ci biti dëbb ko ba mokk dégg nga ba kenn dootu ko xàmmee teg suuf si yatam wi nag moom la doon mabbee xërëm yi Cheikh Abdou Barama mu ne fatu Makkata sa xol bi yow arif bi sa xol bi mooy kaaba gi jikko yu bon yi ci nekk ñooy xërëm yi nga xam ne moo nekk ci sa biir xol bi sëriñ bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làmmeñu sëriñ bi mooy xeet wi nga xam ne moom la yonent bi doon joxoñ ci xërëm yi ñuy daanu waaye bu ko yonent bi joxoñee ba mu daanu saxaaba yi génnee ko dëbb ko ba mokku mooy bépp jikko boo xam ne sëriñ bi génnee na ko ci sa xol bi xeexal ak moom ba bu mu dikkati waaw bul topp sa bakkan bi bu mu ko defee nag fatu Makkata ngi noonu ba am fatu Makkata jàllee ba ca déwén sa ci la xijjatul widaa nag mooy ajuk tàggatoo gi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàggatoog saxaaba yi keroog la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nee na keroog yonent bi dafa wax saxaaba yi dafa wax a wax lépp lu war a xew ci jamono yonent bi wax na ko saxaaba yi keroog ba saxaaba yi wax nañ ne lépp bi ginnaaw bi yonent bi demee lépp lu ñëw rek dafay mel ni loolu dafa xew ba paase ndax li leen ko yonent bi waxee woon ak ni mu leeree ni mu ñëwee ni mu leeree lépp lu war a xew ci ginnaawam yonent bi waxoon na ko saxaaba yi keroog la leen wax ne tey la ban bés ñu ne ko tey la arafa mu ne tey la ban bés ñu ne arafa ñu laajte waat ñu ne arafa laajte na ko ba muy ay yoon saxaaba yi ñu ne laajte nañ ko ba mu bañ foog ne sax yonent bi dafa bëgg a changer turu bés bi mu ne ci ban place lañ ne
ñu wax ko Makka ban place ñu wax ko ban place ñu wax ko bañ soog ne sax dafa bëgg a changer turu place bi yonent bi ne nag léegi bis ni ki tey yàlla xaraamal na deretu jullit ci moromam jullit buy tur deretu moromam yàlla xaraamal na ko yonent bi keroog la wax ne bés a ngi ñëw ci bés yi sama diina ji dana mel ni garab goo xam ne dafay am meññet rek waaye du am benn dëkk waaye bés a ngi ñëw boo xam ne sama diina ji dana mel ni garab goo xam ne dafay am ay dëkk am ay meññet waaye bés a ngi ñëw boo xam ne sama diina ji dafay mel ni garab goo xam ne ay dëggi kase la amul benn meññet mu ne bés a ngi ñëw sama diina ji dana mel ni benn gàtt boo xam ne dafa nekk ci diggante ay gaynde ak i kewel ak i saafando way gàtt boobu ma ne waaw diina jooju mu wax ne dana mel ni garab goo xam ne dafay am meññet te du xam dëkk ak garab goo xam ne dafa xam dëkk ba fees dell ak dëkk waaye am na meññet itam ak garab goo xam ne dafa xam dëgg rek waaye xamul meññet déglul loolu mooy ñetti xeeti nit ñi nga xam ne ñoo xam garab gi nga xam ne meññet kese la xam waaye xamul benn dëgg kooku mooy aarif léppam njëriñ la xamul lor garab gi nga xam ne nag dafa am meññet xam dëgg kooku mooy majzoob am na ay njëriñ waaye am na ay lor waaye garab gi nga xam ne benn njëriñ newut ci moom kooku mooy am moom yal nañ yàlla musal ci ama bontu xol ba ñuul yàlla raw na seeni buum waaw bu ko defee ñetti garab yaa ngi noonu yonent bi daal di tàggatoo keroog la alyawma akmaltu lakum diinakum keroog la wàcci ginnaaw loolu alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina alyawma tey akmaltu lakum diinakum seen diina ji mat na wa atmamtu alaykum ni'mati sama xéwal gi man yàlla mat na ci yéen wa raditu lakumul islaama diina d'accordal naa leen l'islam muy diine Aboubacar daal di jooy sahaaba yi na Aboubacar a waane waaye alquran mat na yow loo ci jooy alquran kay bu matee loolu xéwal la ci ñun xanaa loolu dafa jar a jooy ndekete boobu bàyyi mu ne boobu Aboubacar moo leen gën a dégg yàlla Aboubacar moom yëg na ne yonent bi mu ngi tàggatoo waaye gars yi yëguñ ko yonent bi diina jee ko fi indi bu diina ji matee lu mu fiy defati Aboubacar yëg na ne yonent bi ngi tàggatoo waaye gars yi yëguñ isa jaa nasrullahi wàccaat isa jaa nasrullahi wal fatu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kaana tawwaaban waaw yéen Aboubacar jooyaat yonent bi ne jaama ngi nii boo xam ne boromam mu ngi koy tànnloo mu ne ci seen biir wala mu dem ci boromam Aboubacar jooyaat ne wallaay du ñu tànn boromam lay tànn boobu xam na ne yonent bi boppam lay wax waaw keroog bi nga xamante ne ci la ko feebaram bi daanee feebar bi ko yóbbu xëy bu mu ngi ko daanee ci digg gàmmu ci ñetti fan yi mujj ci digg gàmmu mu ngi tombé bisu àllarba bàyyi nee na mbooleem àllarba yi benn du ci kare waaye àllarba boobu moom kare la àllarba gi mujj ci weer xam nga moom la ñuy wax kare bàyyi nee na yeneen yi moom duñ kare waaye àllarba gi nga xam ne yonent bi feebar bi ko daaneel ci àllarba boobu la ko daaneel boobu moom kare la moom sallallahu alayhi wa sallam bi ko feebar bi daaneelee déglu leen nag feebar bi daaneel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tëdd na ko ba ci fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu bis ba mu juddu woon ci bis altine bis ba mu juddu woon ci weeru gàmmu ci la gaañuwaat fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu la juddu woon fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu ci la gaañuwaat waaw loolu jàngat la dafay jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallama loolu mënu ma ci dugg sax waaye daal xam naa ne kaw nu bii ñu nekk nii fi nga gis nga fi nga toog nii bu fekkoon da nga xëy rek déparé fii ma toog nii boo fi déparé woon di dox te jàddoo fenn yow benn ligne bi nga topp rek moom nga topp jàddoo jubaloo defoo dara ligne bi rek nga topp lu mu yàgg da nga dellu si xaat fi nga déparé woon foofu ngay teeree loolu dafa am lu yàlla di bëgg a jàngale waaw sallallahu alayhi wa sallam waaw bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di daanu feebar bi ba muy daanu feebar bi si soxnaam suñuy wax Maymuna néegam la newoon fa la ko feebar bi daanelee mu nekk fa ba feebar bi gën koo sonal mu joxe ndigal nag ne nañ ko yóbbu néeg ndey Aïcha biñ ko yóbbu néeg ndey Aïcha Abbas ak Seydina Ali ñoo ko yëkkati yóbbu ko
buñ ko yóbboo nag feebar bi gën koo daaneel bi nga xam ne dem na ba waaw feebar bi gën koy daaneel benn fajar dafa jóg waaw di génn pour julli ji fajar mi génn rek daanu mu ne sotti leen ma ndox gars yi sotti ko ay mbuusi ndox waaw mu jógaat daanuwaat ñu sottiwaat ko ndox mu xamaat jóg daanuwaat di ximbali ko rek ndeysaan mu jékki-jékki ne waa julli ngeen fajar ñu ne ko déedéet mu ne muru Abubakrin fal yusalli bin naas wax leen Abubakar mu jiite nit ñi Seydina Aïcha mu ne keroog moom xam na ne feebaru yonent bi du si jóg te nit ñi dañ gaaw a gaafal bu bàyyee bàyyam Abubakar mu jiite nit ñi pare yonent bi faatu ñu gaafal Abubakar Seydina Aïcha mu ne mu wax yonent bi ne ko te nga wax Seydina Omar mu jiite ndax Abubakar xolam bi dafa oyof te soo ko su jiitee dafay jiite di jooy te bu jooyee nit ñi jooy kon waxal Omar mu jiite yonent bi ne ko lan ma ne kenn du jiite kudul Omar kudul Abubakar yàlla bañ na keneen jiite kudul Abubakar te jullit ñi tamit bañ nañ loolu Abubakar rek moo jiite boobu yonent bi mu ngi jàngale na Abubakar mooy nekk xalifaam ginnaawam Abubakar daal di dem nag jiite jullit ñi ñu julli diggante boobu ba fukki fan ak ñaar ci weer gàmmu Abubakar mu ngi jiite alquran a ngi wàcc Jibril la ngi wàcc te kenn contesté wul jiite ak Abubakar yàlla contesté wul alquran contesté wul Jibril contesté wul jullit ñu contesté wuñ bi nga xam ne Abubakar jiite na ba bis bi mu gaañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa muy gaañu dafa waxoon ne man nag su ma gaañoo ñetti yoon lañ may jullee malaaka yi danañ ma jullee waaw yonent yi tamit danañ dikk jullee ma waaye yéen tamit ngeen soog a dikk nag daal di may jullee nam ko waxee woon nag noonu la demee bam gaañoo fi mu tëdd bàmmeelam fa lañ ko tëral fa mu dee nag foofu lañ ko suul parce que dafa waxoon ne ab yonentu fu mu génnee àdduna foofu lañ koy denc biñ ko tëralee ci ko su bàmmeelam tëral ko fa ñetti fan lañ ko fa tëral soog koy denc kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dee na afalat shamsu diina ismata taha summa amal wara salama dalali sallallahu alayhi wa sallam léegi nag foofu nag gars yi déglu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañu na mu ngi noonu dee na bàyyi leen di wax yonent bi faatuwut ma ne waaw sama sëriñ Cheikh Abdou Barama faatu na loolu xam ngeen ko waaw boo bëggee xam bi yonent bi gaañoo ni mu méttee woon ci xolu saxaaba yi yow taalibe Cheikh Abdou Barama bi xoolal rek keroog biñ la tàggee waa ji fi nga nekk Cheikh Abdou Barama dee na ba léegi am na ñoo xam ne gëmuñ ne faatu na moom daal fii la ñuy toog sëñ bi deewut kooku du kuy dee nangam sëñ bi dee na ma ne yonent bi moo gën yonent bi mooy xayru xalqillaahi mboolem mbindee fi yonent bi tax yàlla bind leen yonent bi dee na yonent bi dee na ku wax ne yonent bi deewut loolu amoo xam-xam yonent bi faatu na afalat shamsuddin ismata taha bàyyi ba wax ne yonent bi faatu na kon yonent bi dee na lu dund rek dana dee lu tooy itam dana wow loolu yàlla koy jàngale benn xol bëggut yonent bi dee benn xel sax bëggut a xalaat ne yonent bi dee na Cheikh Abdou Barama benn xol bëggut mu dee benn xel sax bëggut a xalaat ne dee na waaye nag li yàlla dogal mooy dee na faatu na bu fekkee ne sëriñ bi faatuwut da ngay xalaat tabax boobu ñu tabax si ginnaaw jumaa ji lu tax ñu tabax ko fa ki ñu fa denc ko kan la sëriñ bi dem na waay gis nga ngir nga mën a jeex ci Cheikh Baye Awal dëgg jeex foog nga gëm ne sëriñ bi dee na sallallahu alayhi wa sallam boo gëmee ne sëriñ bi bu fekkee ne gëmagoo ne sëriñ bi dee na ñàkk gëm gi nga ñàkk gëm ne sëriñ bi faatu na mooy nekk sa kiiraay ba doo mën a jeex ci ki nga war a jeex ma ne yonent bi dee na te moo gën sëriñ bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu moom itamit dee na bàyyi nee na summa maatal qutbul faridi fi shawwa li bi subhil xamisi xaqar rasaau Cheikhu Tidiane dee na Cheikhu Tidiane dee na Ibou Diouf ne waaw Ibou Diouf ne yaa ñu réeroon atam yaskur ba ci weeru shawwal yawmal xamis keroog suba teel Sidi Barhama Cheikh Tidiane dee na Cheikh Tidiane dee na Cheikh Tidiane moo gën mooy sëriñ Cheikh Abdou Barama sëñ bi te Cheikh Tidiane dee na waaw Cheikh Tidiane dee na gis nga xaatibu naasa ala qadri qulim
wax leen ak nit ñi waaw yonent bi moo ne wax leen ak nit ñi li seen xel yi mën a dégg Cheikh Tidiane dee na waaye wax leen xam-xam Cheikh Tidiane dee na bàyyi ko wax Ibou Diouf ñëw confirmer ko dee na waaw ñu dikkaat nag déglu leen bu baax ma ne Baye Niass tam dee na Baye Niass tam dee na alam taraw badra Kawlax kaana murtaxilan min ardi London ala junhi tayarati Baye Niass faatu na Baye Niass faatu na Ibou Diouf nee na Ibou Diouf nee na waaw bidiw baa nga fàqee London bidiw baa nga fàqee xaybu daana ji London pays Angleterre yàlla ngi ñuy wane buur Seydi Barhama bidiw baa nga fàqee xaybu daanu ji London pays Angleterre yàlla ngi ñuy wane mooy buur Seydi Barhama ma ne déglu leen bu baax ma ne déglu leen Baye Niass faatu na Baye Niass mooy ki nga xam ne moom la Cheikh Abdou Barama yaakaaroon adduna ak alaxiram Cheikh Abdou Barama gëmutoon keneen ku mu la wax ne gëm na ko ku dul Baye Niass day maslaa rek waaye dëgg-dëgg Baye Niass rek la gëmoon loolu xamoon nañ si dara Cheikh Abdou Barama dee na waaye nag déglul gis nga boo leen bëggee déglu bu ngeen bëggee dégg xam-xam ci li may wax da ngay ba yi ngeen di def nii wala ma ba Cheikh Tidiane dafa wax ne Baye Toob yaa may dégg Cheikh Tidiane mu ne wali yu bu dee ñaari bàmmeel lay am bàmmeel bi nga xam ne fa la ñuy suul jëmmam ak bàmmeel bi nga xam ne fa la ñuy suul maqaamam léegi nag Cheikh Abdou Barama dee na denc nañ ko ci ginnaaw jumaa ji foofu jëmm ji lañ fa denc ma ne ñaari bàmmeel moo am lépp lu yàlla bind ñaar la ci bind wa min kulli shay'in khalaqna zawjayni yow d'accord nga ne sa montre bi nga takk nii papa Aline su ma la waxee sa montre bi mu ngi dox nga ne waaw montre baa ngi dox te montre bi doxut montre bi yaa ngi ko takk fii sa loxo bi yow doxoo demoo fenn te montre baa ngi dox ah waaw loolu moo la war a xamal ne kon dox ñaar la gannaaw nangu nga ne montre baa ngi dox dëgg nag wax laay montre baa ngi dox waaw man xam naa ne montre baa ngi dox bi nga xamee ne montre baa ngi dox te bougé wut fi mu nekk boobu moo la xamal wala boobu moo la war a xamal ne dox ñaar la moo tax nag bi yàlla wax bi Baye Niass waxee ne yasiruuna sayran fil majaalisi gaa yi ñu ngay dox te fekk ñu ngi ci jotaay ya toog nga war koo nangu nag boo ko bañee da ngaa doon doome nangam rek waaw soo ko bañee saay-saay dong moo la jàpp waaye xam nga ne dox moom ñaar la ah li ngay doxee ak ni sa monteur bi di doxee du benn di kon xam nga ne dox ñaar la ma ne taal itam ñaar la buñ la waxee taalal sebu bi almet ngay wuti buñ la waxee taalal gaz bi almet ngay wuti taalal sa téléphone bi est-ce que almet ngay wuti taalal sa gaz bi taalal téléphone bi bokkut taalal gaz bi taalal fourneau bi taalal sebu bi ak taalal téléphone bi xam nga ne du benn taalal caméra bi ak taalal gaz bi xam nga ne du benn kon xam nga ne taal ñaar la moo tax Baye wax ne waxat kuntu za malin wa jaahin wa nasabin fa asabaha i'sarun fihi naarun fahtaraqat fala rajaa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Baye mu ne nekkoon naa fi nekk borom alal nekk borom daraja nekk borom askan ma jékki-jékki rek benn safara wu yàlla moo dikk rek lakk loolu lépp lakk sama daraja lakk sama askan xam nga ay yére yu safara lakk moom xam nañ ko waaye askan bu safara lakk daraja ju safara lakk loolu moom baatin la moo lay xamal ne nag safara ñaar la naaru laahil muqada allati tattaliu ala al afida kooku daf lay lakk ba lakk la yow ba lakk sa am gi nga ñàkk kooku xam ngeen ko allati tattaliu ala al afida kon taal ñaar la xam ngeen ko bu ko defee comme xam nga ne taal ñaar la xam ngeen ne dee itam ñaar la waaw dee ñaar la waaw xam nga ne dee ñaar la parce que waaw muutu qabla an tamuutu du juddu itam ñaar la man lam yulat marratayni fa laysa minna yonent bee ko wax ku judduwut ñaari yoon bokkoo ci ñun keroog bi nga yeggee ci yàlla juddu gu bees dee nga dee gu bees da nga yegg ci yàlla rek ñu effacé la yow ñàkk nga waaye nag am na maqaama bu bees bu judd ci yow boo xam ne judd nga ba toll nii keroog bi nga yeggee ci yàlla nga yëg ne am na lu bees lu judd ci yow kon dee nga ci saasi judduwaat nga ci saasi kon xam nga ne dee ñaar la judd ñaar la waa léegi nag noo ngi nangoo ne dee ñaar la judd ñaar la waaw waaye nangu woo ne bàmmeel ñaar la xam ngeen ne bàmmeel ñaar la waay ma ne Cheikh Abdou Barama bàmmeel biñ ko denc mooy Cheikh Baye Awal
bàmmeel boobu mooy Cheikh Baye Awal. léeg-léeg ma dégg yenn boy yi di wax ne léeg-léeg ma dégg yenn boy yi di wax ne am na muqaddam yoo xam ne dañuy ñëw ba biir Kaffrine te duñ ziyaare xabru sëriñ bi loolu ñàkk teggin la ma ne déedéet loolu xamut xabru bi ñuy ziyaare ak xabru bi nga nekk yow mën ngaa fanaan ci xabru boobu ay fan waaye am na ñoom ki leen fa tax a ñëw xabru sëriñ bi doo nga leen fa tax a ñëw ndax képp ku dugg Kaffrine jamono yi dugg Medina Baye Cheikh Baye Awal la yëkkati xabru sëriñ baa ngi noonu ñaari xabru lañ xabru bii day lekk di naan di doxi ay soxlaam di liggéeyu sëriñ bi ma ne xabru Cheikh Baye Awal mooy xabru bi nga xam ne ci la yàlla denc mbootum Cheikh Abdou Barama dama ne xabru bi nga xam ne yow ci ngay fanaan di fa yeewoo sa lépp ci xabru boobu nga koy def xam nga ne bu doon xabru boobu dong liggéeyu Cheikh Abdou Barama bi taxaw na dama ne keroog le 16 septembre 2020 ginnaaw bi ñu dencee Cheikh Abdou Barama bu dul woon Cheikh Baye Awal kon Sakka Mbaye mi taxaw na kon gàmmu yi sëriñ bi doon def taxaw na conférence yi sëriñ bi doon def taxaw na conférence yooyu ku koy def fu ne boo laajee taalib Cheikh Abdou Barama yi ñu ne lépp Cheikh Abdou Barama koy doxal kenn doxalu fi dara ku koy doxal kan la fekkee lépp Cheikh Abdou Barama koy doxal na Cheikh Baye Awal dem te di nelaw waaw Cheikh Baye Awal mooy doxal Cheikh Abdou Barama ci biir Cheikh Baye Awal la làqatu di doxal waaw tribune boobu nekk Kaffrine buñ yaakaaroon xabru boobu tribune bi du génn xabru boobu nekk si ginnaaw jumaa ji buñ ko yaakaaroon tribune bi du fa taxaw buñ yaakaaroon tribune bi tant boobu du fa taxaw buñ yaakaaroon tribune bi buñ yaakaaroon xabru boobu Sakka Mbaye mi dootul dem buñ yaakaaroon xabru boobu dara ci liggéeyu sëriñ bi dootul dem kon Cheikh Baye Awal mooy xabru sëriñ bi foofu lañ denc sëriñ bi yow nag mën ngaa dem ci xabru sëriñ bi nga xam ne suuf la ñu suul fa sëriñ bi nga dem fa sukk fa say tànk weer mën nga ko faa am waaye Cheikh Baye Awal nag jaralul la taxaw si buntu neegam xaar 10 minutes boo ñëwee ñu ne la dafa tëju sax nga découragé daw ba ko fa te yow yaa ngi am xale bu jigéen boo xam ne jaral na la lu ëpp 10 minutes xaar 10 minutes am na xale bu jigéen boo xam ne guddi dafay jot nga téye sa kurus ngir xale bu jigéen bi nopp la di bind xaatim ngir xale bu jigéen bi nopp la di wax ak say xarit ñuy dem di wax ak xale bu jigéen bi pour convaincre ko ngir mu nopp la waaye Cheikh Baye Awal jaralul la lool sa xol bi moo feebar buñ la ne Cheikh Baye Awal dafa jàpp nga découragé sa xol bi moo feebar ma ne loolu nag nekkal paa nekkal màgget nekkal ku mënti doon laa la wax da ngaa feebar sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy xalifatullahi fil ardi kenn mënu si tus maa ko wax waaw jërëjëf Baye Wilane kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dee na Baye mu ne waaw summa maatal qutbul faridi fi shawali bi subhil xamisi xaqara saa'u Baye waxaat na ne walahu fi qabrin xayatun fa taaha gayru fanin fa zaaka mislu intiqaali Baye mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walahu ñel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi qabri ci biir bàmmeelam xayaatun ak dundu yonent bi ci biir bàmmeelam bala nekk di dundu ma ne bi Baye di woy ji ana yonent bi jamono bi Baye di woy bii naan yonent bi mu ngi ci biir bàmmeelam di dundu boobu biir bàmmeel bi yonent bi nekkoon di dundu bàmmeel boobu mu ngi tuddoon Ibrahima Niass dëkk fii Kaolack gars yi bi Baye waxee ne yonent bi mu ngi ci biir bàmmeelam di dundu xel yëpp dem fële dem Màkka di xalaat Baye ne leen déedéet du foofu xanaa xamu leen ne waaw mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dagg man ngi dem penku ñi dagg man ngi dem xarfu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fatfadan ila makkata ila li shami sazayi ñi daggi man ngi dem Makka defuñu fa dara lu xencu ji sama xet wi
ñi gis yonent bi ay catégorie lañ da am na ñoo xam ne yonent bi da leen di feeñu waaye du wax ak ñoom amuñ capacité yonent bi di wax ak ñoom ñoom daal am nañ capacité yonent bi feeñu leen ñu gis ko nii waaye nag bu yonent bi demee dem na du wax duñ wax dañ koy gis nii rek di bànneexoo taaram bi am na ñoo xam ne yegg nañ ci capacité yonent bi di wax ak ñoom waaye nag li muy wax duñ ko dégg day mel ni chinois buy wax ak olof li muy wax duñ ci xam xaala wala kasiran waaye nag yonent bi ngi wax ak ñoom am na ñoo xam ne yegg nañ ci capacité boo xam ne yonent bi dana wax ak ñoom danañ dégg li muy wax waaye nag leer ak yonent bi attanuñ ko moo leen ni mëdd ba buñ fa jógee lépp lu mu waxoon ñu fàtte ko buñ jàkkaarloog yonent bi daal bu yonent bi demee ñu fàtte li mu waxoon waaye nag buñ jàkkaarloog moom li mu wax dinañ ko jàpp buy dem nag fàtte nañ ko am na ñoo xam ne nag yegg nañ ci capacité boo xam ne buñ jàkkaarloog yonent bi lépp lu mu wax ñu tee ko wali ay poids la booy commencé entraîner da ngay jël poids boo xam ne 10 la nga dem ba mu yàgg sa doole passé foofu nga jël bu gën a mag nga dem ba mu yàgg sa doole passé foofu nga jël bu gën a mag allahu akbar da nga gis booy bu ndaw fekk poids bu mag la da nga gis mag mu mag a mag fekk poids bu tuuti la jërëjëf Baye Niass booy Baye Niass yi poids yu 10 lañ xamee waaw léegi nag ba mu gisee Baye Niass ne ko man la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax Cheikh Mahi Haydara ne ko man la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw Cheikh Mahi Haydara daal di tiit nag génn ba mu génnee daal di fàtte turu gi nag jàpp na ko mu ñëw Sénégal di wër kër diine yi kër gum dem ne sëriñ lay laajte gars yi yóbbu ko kër maam Khalifa Niass bi mu demee commencé wax ak maam Khalifa tuuti rek mu xam ne ah ki ma gisoon daal du kii ba mu yàgg mu wax maam Khalifa ne ko waaw amul beneen sëriñ bu fi nekk bu sant comme sant bi nga sant mu ne ko ankay am na sama benn mag bu fi sama benn rakk bu fi nekk Ibrahima Niass la tudd rek mu daanu xam Ibrahima Niass gi mu fàttali ko waat Ibrahima gi léegi nag ñu yóbbu ko ci Baye keroog bu mu yeggee ci Baye dafa jàkkaarloog Baye rek am fatxu kon li ma la bëgg a wax mooy jamono Cheikh Ibrahim gis nga kooku bi ko yonent bi feeñoo lim ko wax man la sa maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey maa ngi tudd Ibrahima sant Niass maa ngi dëkk fii Sénégal Kaolack dëkk bi ñuy wax Kaolack loolu la ko yonent bi wax ci biir xalwa bi kon xabru biñ dencoon yonent bi ci jamono Cheikh Ibrahim xabru boobu mooy kan xabru boobu mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bu ko defee kon yonent bi faatu na waaye nag da ngay xam ne lépp lu faatu bépp wali bu faatu am na ñaari bàmmeel biñ suul jëmmam ak bàmmeel biñ suul maqaama bi buñ ne wali bi du dee maqaama bi lañ wax maqaama waaye yow nee nga Cheikh Abdou Barama deewut wan ñu ko anamu fekkee mënuñu ko wan bu ñu waxati deewut fekk amoo lay bu ñu wan ne Cheikh Abdou Barama ngi nii bu ñu waxati deewut waxal xam-xam wala nga ba allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي صراطك المستقيم وعلى